moom tamit baayam moo gën a nekk responsable Ousmane Sonko. waaw ma ne ko nag yow itam na nga xam ne Sénégal gépp xam nañ ne sa baay responsable la. ba mu des yow yaa xamul ne sa baay responsable la. ah bon ndax Adji Sarr yow boo xamoon ne sa baay responsable la. li ñuy wax ak ab mbir mi nekk du benn. ba pare du normal sénégalais di jënd seen connexion nga leen di nax am na ñu génn fii naan féministe la ñoog yooyu. xamatuñ sax si Adji Sarr dara dañuy fen li ñuy def noonu. naan dañuy am lu mu denc diw sama xarit la ak yooyu. non dañuy fen rek ñooñu nekk ñu woon xaritu Adji Sarr dañ doon dundee Adji Sarr rek. d'accord ñooñu di dundkatu problème seen deq yëpp problème deq problème la nga amal lan seen doom yi ñu dundal leen si problème di wax fii dañuy fen rek problème bi. ñi si doon dund ñoo si bëgg a dund ñi si dund si am si liñ siy am. fu mu toll nii ñeneen ñi la ñuy bëgg a roofuwaat pour dundaat ci am ci dara rek mais information normale. xoolal waxuma ni maa am lépp de. mais mën naa la see jox lu bëri dañuy fen laa la wax. bii de moom xam naa jox nga ko nit ñi seetaan. du dëgg laa la wax. ok waaw. am na këyit ma ngay liggéey. d'accord. waaw kon ngeen ko déggee. Adji Sarr Jimbori nee na am na këyit ma ngay liggéey de dama lay bañ a nax rek man duma xam dëgg ñëw di jaar nii de. parce que bu ma tëddee sama armeel yële sama pax. doo ma fa fekk keneen du ma fa fekk. soo biir du ma fa fekk ay vie du ma fa fekk vie yu bëri. di jaay ngand maa gën a ay. information normale maa ko am. gars yu bëri bu ñu amul sax information normale dañuy créer fen ko. d'accord dañuy fen rek de. d'accord Jimbori dañuy dem la nga amu ci lool de. d'accord kooku du dëgg de bu toogee émission bi wàcc. dana créer lu ko yéegal. bu leen baajaw ci moom de. moom Pape Ndiaye. non grand bàcc day duun rek man grand bàcc laa wax. d'accord. ma ne ko nag yow itam na nga xam ne Sénégal gépp xam nañ ne sa baay responsable la. ba mu des yow yaa xamul ne sa baay responsable la. ah bon ndax Adji Sarr yow boo xamoon ne sa baay responsable la. doo nekk ci kër dafa liggéeyee. am sa baay bu nekk fee nga xam ne moom ab responsable la ba gën a nekk responsable Sonko. nga dund fa lu toll ne viol. waaw woo ko wax ko. waaw dund fa lu toll ne viol. woo baayub jàmbur. waaw bàyyi fa sa baay woo baayub jàmbur ne ko dañ maa violé. ànd ak ñoo xam ne bokkuñoo ak yow baay bokkuñoo ak yow najaay duñ sa dara dañ laa for ci mbedd mi. te nga am baay te xam ne sa baay responsable la lu tax woo sa baay. nga ànd ak ñoom dem ci gynécologue. ñu ne la summil sa tubéy nga summi ñu jël seeni ampoule nekk ci sa kanam di def ay prélèvement naan def nañ ko nii def nañ ko naa te sa baay yëgut kon yow yaa jàppewut sa baay responsable. nga jóge fa dugg ci coow lu toll nii. sa baay yëgut Adji Sarr yaa jàppewut sa baay responsable. kon yow ñëpp xam nañ ne sa baay responsable la waaye yow yaa ko xam. article yi nag suñu demee assemblée dinañ ko waxtaanee foofu def exposition des motifs ñu xool ba xam dañuy dem vers la dissolution ci kii yi ma lim yooyu yëpp muy OFNAC muy protection des lanceurs d'alerte muy projet de loi yooyu ñu fi limoon depuis mercredi passé ci conseil des ministres donc mu mel ni ñu ngi jëm vers la matérialisation de ces décisions là et je pense que loolu tamit loolu la ñuy xaar ci état bi bu jëlee ay mesures bu jëlee ay réformes ñu appliquer ko le plus rapidement possible et on avance parce que nag sénégalais aussi dañu leen yónni yàkkamti leen te seen li ñuy xaar mooy des résultats yoo xamante ne dafay concret ñu xam ne exactement kat état du Sénégal décision bi mu jël dem na si jusqu'au bout c'est la même chose ci réforme ak modernisation de la justice yi nga xamante ne nii waxoon nañ ko ne dañ koy appliquer les conclusions moo xamoon tamit ci dialogue bi parce que ñëpp a ngi waxu dissolution conseil constitutionnel dañ ko war a jële yóbbu ko cour constitutionnel république des juges wala juge des libertés yooyu yëpp tamit ñu ngi ciy xaar état bi pour mu yeggali décision yooyu nga xamante ne jëloon na ko donc loolu laa bëggoon andi ay leeral tey jii ci jeudi bi fële ca diwaanu Touba parce que ñu ngi rappelé ne ñu ngi jëm ci safar gi donc ñu ngi jëm ci màggal Touba le président de la République Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaar Touba parce que dafa war a dem gisanteeg ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mountakha Mbacké Bachir di ñaan yàlla yokku leeram tax ñu si barkeem te màggal gi ñu jëm ñëpp dem si jàmm ñibbisi si jàmm chauffeur yi daw nànk dal nànk dinaa ñëw ci yéen après donc su ma jugee ci loolu damay ñëw si kaawu balaa may ñëw si kaawu Tamba bi Saly laay dem yéen Saly man mënumaa comprendre mu nekk zone touristique Saly ñaata touriste ñoo fay yeewoo di fa dem Saly ñaata investissement ñoom ñoo fa am ci secteur privé wala secteur public Saly doo toog 2 jours 3 jours te déggoo fa cambriolage doo ko dégg temps yële dégg nañ fi cambriolage démb moo si mujj la nuit du 5 vers 6 bande de 5 personnes ñoo dugg ci benn résidence bu tudd nu mu tuddati Mantadine dugg ci biir résidence bi
benn fekk nañ fa ku jigéen ku am 28 ans 5 personnes ñu koy violé ba mu xëm 5 personnes ñu violé xale bu jigéen bi ba mu xëm ñu bàyyi ko fa. am na benn xale bu am 7 ans ñu obligé xale bi ni ko force na wane coffre-fort bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir kër gi. xale bi wan leen coffre-fort bi il paraît que 10 millions mi ngi fa woon parure en or ak diamant. ñu jël oto bi nga xamante ne moom moo nekkoon oto bi nekkoon ci biir kër gi ñu jël oto bi dawal ko ba campement Ngeexo xaw ma sànni fa oto bi dem seen yoon. tu as mal parce que tu te poses la question est-ce que ñun Sénégal si ban kii lañ nekk man je ne comprends pas mais imaginez-vous 5 personnes ñuy violer benn nit ba mu xam. yéen a ngi imaginer loolu moo tax ma ne kaw Tamba bi ci laay mujjee kenn waxul ci kaw insécurité bi nga xam ne jàpp te période août bi moom day mel ni dañ leen xabtal man je ne comprends pas dama def constat bi man dama ko bàyyi xel li ko dalee bu ñuy génn juillet jëm août day takarnaase on ne comprend plus lan mooy problème bi te Saly zone touristique la tey war nañ fa def sécurité boo xamante ne ñi nga xamante ne touristes yi dañuy ñëw vacances au moins bu ñu bëggee ñëw seen xel dal mais yow Saly doo toog benn fan ñaari fan te déggoo fa sàcc cambriolage wala agression ay nit yoo xam ne tekki wuñu dara seen àdduna yëpp dañuy dem voler suus mandi tux ba réer ñëw di jël alalu nit ñi ak di violer nit ñi ak di leen sàcc. man bi ma gisee ba ma yeew naa si fajar de bu ma yeewoo si fajar bi gis naa ba xool parce que man pratiquement je dors même pas la nuit ay 2 heures 3 heures de temps laay nelaw yeewu parce que man damay teel a jot une mais bu ma xoolee j'ai eu très mal j'ai eu le cœur meurtri parce que 5 personnes nu ñu mën a jàppee benn nit di ko violer à tour de rôle bu mu xam ñu bàyyi ko fa ba man bébé bi am 7 ans sax dóor bi ñu ko dóor peut-être grawul nee nañ gaañuwul wala deful dara mais on lui a obligé à ce que coffre-fort bi xale bi fat fos mu wan leen coffre-fort bi ñu tijji coffre-fort bi man nag sama question mooy est-ce que kër gi amoon na gardien bu fa nekk di ko garder ba ñoom ñu mun a pénétrer ci biir kër gi def loolu ñu def yëpp génn jël oto bi fa nekkoon ci biir kii bi xam ils ont eu l'intelligence d'abandonner la voiture parce que xam nañu oto bi buñ ko yóbboo mun na leen feeñal mais loolu génneewu leen ci ils vont tous répondre devant la justice mais problème insécurité bi ñun ñëpp la war a remettre en cause parce que en question parce que tey ñun ñii ñëpp kenn nekkatul ci sécurité bu nekkee da ngay nekk ci dëkk boo xamante ne yow sa biir kër dañ la fay fekk agressé la violé la c'est des imbéciles de première catégorie ngeen baal ma ci kàddu gi j'ai eu mal parce que man bu doon xaalis biñ sàcc yóbbu ko sax garaaw mais ñi ñuy jàpp benn xale bu jigéen bi violé ko ba mu sonn ba mu xam ñu bàyyi ko fa dem man loolu instant bi mu may dagg sama xol bi may kaas loolu pareegu ma ñëw non mais léegi imaginez 5 vigiles yëpp ñu ligoté leen 5 vigiles cela veut dire que kon ñoom coup bi dañ ko préparé parce que mënuma concevoir 5 personnes yooyu yëpp ñu ligoté vigiles yi fa nekkoon cela veut dire que kon tel nañ planifier seen deal bi may wax kaawu kii bi nu mu tuddati kaawu kii bi nan la tuddati waaye kaawu Saly bi ma yeewu gis kaawu Tamba bi yow defaral ma lekk bi yéex a pare nga dóor si nga rey si nit ay waay Sénégal fan lañ nekk yow sa propre jabar imaginez koy sëyal mais est-ce que nit ñi aussi dinañ nangooti dugg ci mariage. biñ gisulee liñ doon daj ñoom ñii gis nga leen ni ñu yenoo pay ni ñu yenoo siwo yi nii ay pan lañ ci doon yenoo di ko doxee ay kilomètres des fois ñu indi leen ay citerne ñuy buuxante bay bëgg a dee
tey mën nañ ci am accès mi ngi ñëw ci seen dëkk yi mi ngi ñëw ci seen koñ yi ñu koy dunde muy neex ci ñoom ñun ñi nga xam ne ñoo fi taxaw di xataraay fii di am temps de connexion di saaga ay Ousmane Sonko di leen wax ay wax yu ñàkk a teggin ñun ñooñu tey sant musuñoo am problème ndox man bi ma juddoo ba di may màggee musuma am problème ndox man nii di wax ak yéen ñi ànd ak Macky Sall yéen ñenn ñi nga xam ne yéen a ànd ak Macky Sall ñi fi toog ni am connexion di yow seen portable di saaga te ñu nekk Europe seen ndey ak seen baay yi amuñu woon problème bii moo tax ñun bu ñu leen di wax lii di ci ànd ak fierté yéen ngeen ñiy saaga ay ndey parce que ñii ñoo xam instant bi ni utilité wu Ousmane Sonko mi ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñii ñoo ko xam mais yéen mënu leen ko xam parce que xamante mënu leen ko xam parce que yéen ci li ngeen nekkoon mooy seen naf su bakken ci ngeen nekkoon concentré wu ci yéen ci li ngeen bëgg yéen a ngi tukki fu leen neex yéen a ngi lekk ba suur yéen a ngi naan ba mandi yéen a ngi am portable yi rafet yéen ngi am seen njëgu connexion bu weer deeyee seen ravitaillement mi ngi correct mi ngi normal mais amu leen pour toogal kenn ñii nga xam ne ñoo doon ñàkk ndox ngeen toog pour kaasal leen parce que lijjantiwu leen ko seen yoon nekku ci tey ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen ko doon kaasal taawu Macky Sall ñun ngeen taxaw tey di ñu saaga te ñii nii instant bii lañuy toog di ñu ñaanal ñun ci taxawaay bi ñu amoon pour ñoom ñu mën a jot ci lii nii nga xam ne mooy de l'eau potable jàppee leen na seen àdduna nii bu ngeen xëyee di fen Ousmane Sonko xëy di liggéey bu ngeen xëyee di désinformé ñun ñuy xëy di informé bu ngeen ne tey waa Touba bàyyi nañu Pastef bàyyi nañu Ousmane Sonko mu dem Touba waa Touba di ko tatagal di ko xaar pour mu ñëw xale yi ndaw ñeeg mag ñeeg njagamaan ñeeg ñëpp génn di ko teeru te amul kenn kuñ ci jox 100 francs pour nga taxaw ci kontaan pour xaar Ousmane Sonko seen adduna nag ni ngeen ko war a jàppee nee naa leen yéen ñiy toog seen xol di métti ñun dañuy toog suñu xol di neex ñun dañuy toog ñun suñuy xol di neex bu ngeen bëggee dégg-dëgg jàppee leen ni seen life nag ngeen xool ndax yéen ndax li ngeen bëgg seen àdduna di ngeen ko am barke Seydina Muhammad du ngeen ko am parce que bu ñu toogee te ay samtuli pour un Sénégal meilleur pour Sénégal fépp am électricité pour Sénégal fépp am ndox mais à chaque fois yéen yéen ci lan yéen ci désinformé quoi. mais Sénégal kese ngay dégg ñu ne diw jabar rey na jabar ji ci lu ñàkk fayda yow defaral ma lekk bi yéex a pare nga door ko machette mu dee comme ça maa ngi koy wax fii depuis l'autre jour nit yi faale wuñ ma nee naa leen gis nga volet beeg suus beeg ashish bi xaw ma mu ngi yàq nit ñi moom personnellement bu dee déggal ngeen ma ku ci war a marié ti na nga xool baax ki ngay dugg parce que man sauvagerie bi daf ma dépassé man nag su ma nekkoon police jëkkër ji vie kooku moom day pare si jigéen dootul génnati ilaa yow mi diin man su ma si amoon dogal et keroog maa ngi koy wax fii nañ leen xool nu ñu xoolaatee peine de mort wala ku ray ñu ray la mais kooku mérito wu sa am soxna ngeen baal ma ci kàddu gi parce que man mënumaa concevoir niveau de violence yooyu noonu mënu ma ko comprendre mënoo di sëy ak nit ki yow nga ne danga koo bëgg nga takk nit ki nga ne sa soxna la ba pare yow nga ne ko defaral ma lekk bi yéex a pare nga dool ko machette mu dee nga ne yow kooku danga koo bëgg man maa ngi lox j'ai tremblé fi duma moo tax fajar gi avant may nelawaat dama am problème parce que je me suis posé des questions parce que dama ne attends léegi ñun Sénégal ñun ban Sénégal lañ ne est-ce que nit yi dañu feebar est-ce que nit yi wérati nañ man dañu am dépression di dox non en fait tu te fasses des questions parce que man mënuma concevoir koy sëyal nekk ak moom di yeewoo ak moom ci benn lal ñu ne la kii rey na jëkkëram moo ko rey te du kaawu Tamba bi mooy unième cas bu am si cas yu mel noonu suñu waxee ñu ne non féministes yi nii féministes yi naa moo tax gis nga li may wax rek xale jigéen yi gis nga relation toxique yi ngeen di gis mooy aboutir ci cas yu mel ni parce que da ngay nekk ci relation di saagante di xeex di xasante di dóorante bu subaa mu pes la ginnaaw suma mu xët la ginnaaw suma mu dóor la ade mais kooku bu la jekkoo da bu la lee dina la rey assez de violence yooyu noonu nan la ko nit di cautionner
fois doo bëgg wax c'est vrai que góor ñi tamit dañuy subir violence mais fi ñuy yóbbu niveau de débat bi du foofu man li ma gis mooy société sénégalaise bi daf si am ñoo xam ne c'est des malades mentales te ñu ngi ci biir nit ñi di dox wéruñu parce que une personne normale ne peut pas commettre ces actes mënul nekk c'est quasiment impossible mënul nekk mënoo taxaw nga ne da ngay sëy ak nit ki am ak moom ay doom après nga xëy nga rey ko comme ça c'est pas possible parce que man damay ne nit yi dañoo feebar ba pare nekk ci biir dëkk bi gis nga kaawu dépression yi personne n'en parle y a des gens yoo xam ne dañu nekk ci période dépressive dañu war a dem gisi psychiatre yi ñu dem faji leen parce que man yenn niveau de violence yi mënu ma ko comprendre mënu ma ko cautionner li xew Tamba c'est inadmissible man kaawu Sali bi moom n'en parlons même pas parce que kooku ñu violé moom traumatisme à vie lay am bu amulee assistance dëgg mais kii imaginel yow sa jabar defaral ma lekk moo tax dafa am ñoo xam ne dañu autoritaire yow defaral ma lekk lekk bi yéex a pare loo si dóoree nit ba mu dee non man moo déggoo Ida ma ne la kaaw Tamba bi mooy c'est la unième fois amoon na ko fi rey jabar ji suul ko après la feeñ te niveau d'agression yu am nii il y a 2 ans ci ginnaaw nii la takarnaasee woon benn 1 mois lañ ciy wax après ku nekk dem toog sa rukk am na fameuse Fatou Kiné je ne sais pas là bu yoroon multiservice bi te mu nekkoon en état on l'a assassiné parce que lan problème d'argent Fatou Kiné la dame la bu dëkkoon Pikine xaw ma Guédiawaye te biñ koy rey dafa nekkoon en état ci multiservice bu mu yoroon pour des sommes de miettes yu ñàkk fay ay xaw ma waa gi da doon ngénte mu ñëw jël xaalis bi mu xam ne Fatou Kiné da koy feeñal mu éliminer ko kooku mu ngi ci kaso bi Pikine gii la xewee woon te tu peux citer plusieurs cas yoo xamante ne noonu la demee mais yow li xew Tamba si sa jëkkër ak jabar yuy sëy ñu ne dañoo bëggan defaral ma lekk bi yéex pare nga door ko machette mu dee kooku normal na ngeen foog moo tax les filles faites très attention xool leen bu baax si ñi ngeen di dugg ñi ngeen di sëyal parce que man niveau de violence mënu ma ko comprendre si une personne normale soit lenn moo ci nekk duñu lucide wala ñu ngi naan wala ñu ngi tux wala ñu ngi drogué wu loolu moo si nekk te dëkk bi na ma yàlla baal te jéggal ma xaaj bi yëpp ku ci voléwul yaa ngi suus dans un pays comme ça société bu feebar mais bëgg say jarati na yéen nii ak lu munti xew laa wax ak lu munti xew même bu fekkee sa jabar dala saaga sax amul luy justifier nga rey ko amul c'est la dernière des choses à faire parce que man dama jàpp ni booy sëy ak nit dem ngeen ba mënatoo leen def laisse la personne rentrer chez elle ku mënatul nekkal bàyyi ko mu dem boo demee ba gis ne sa jabar déggalatu la wala li nga bëgg mënatu la ko defal tu appelles ses parents nga ni ko kat kii ngeen ma joxoon mënatuma nekk ak moom parce que déggalatuma nga dégager ses responsabilités mais nekkuñu ci armée mexicaine boo xam ne yow dangay fajal sa bopp Sénégal fii fajal sa bopp amu fi dëkku yoon la et c'est vice versa si comme góor comme jigéen moom waxuma cadre pour ñu ne ay jigéen ñi ngay faral wala dara c'est vice versa moo góor buy subir violence ñooy yam amul lu koy justifier man gëm naa ni ñaari nit ñuy ànd mënatuñu nekk kenn mënatul supporter sa moroom il y a d'incompatibilité d'humeur ku ne na dem toogi loolu mooy dëgg ku ne na dem toogi ku nekk dem boo leen mënatul ànd séparez-vous parce que c'est pas pour rien que ci biir l'islam ñu daganal fase ñu daganal séparation ay nit suñ demee bu mënatuñu nekk da ngay leen di séparoo ku nekk uti foo jaar ngeen dem ci jàmm ak salaam. bu fekkee Antoine Diome moo tax ngay wax de Antoine Diome bu la déggee dina la mere
parce que Antoine Diome moom pareetul pour ñëw Sénégal wala bu ne fekkee ne mi ngi Sénégal tamit jaaxal na ma de parce que nit koo xam ne yow yaa nekkoon le ministre de l'intérieur doon wax say toj-toj lu ne nga wax ko tey instant bi kenn mënatu laa gis def nañ tant de milliards Touba xiin taw ba commencé mu xiin dëkk ba inondé nawet bi du suñu nawet ñoo ko waxoon de mais nawet bi suñu nawet la mais yàlla bi ñuy suturaal alhamdulilah ba loolu noonu yàlla continuer ay opposants yoo xam ne bu dëkk bi ñàkkee ndox ñu kontaan ne alhamdulilah bu dëkk bi amee inondation yéen ñëpp ngeen génn tàccu kontaan merci beaucoup Touba taana waa Touba ñi nga xam ne ñoo ne ay influenceurs Touba lañ ñoom ñoo ne ay instant nii ay nit ñu bëgg Touba lañ dañuy yàkkamti Touba taa pour seen xol yi mën a féex pour ñu nekk carrément nguuru Diomaye ak Sonko Touba taana ndeysaan iñaane sa bopp ci Sénégal laa ko gisee susi merci beaucoup ci Sénégal laa gisee lii dal sa waa dëkk nga war ci am taxawaay war ko ñaan yàlla pour mu bañ a am yow ngay ñaan yàlla tey pour dëkk ba taa ñaan yàlla tey pour dëkk ba salte pour dëkk ba bañ a am ndox te yow nga ne Serigne Touba nga bëgg moom nga gëm te yaa ngi ñaan dëkk Serigne Touba ba taa pour nga mën a kontaan ne nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye kat dëkk bi taa na tey saan man de yéen xaw ma yéen genre jullit ngeen pardon Talla nee na yàlla bu nawet am Talla li nga ñaan nii yàlla nga ci jiitu ci lépp lu mënti doon rek yàlla nga ci jiitu si barke Seydina Muhammad Talla nee na yàlla bu nawet am Sénégal lépp loo ñaanal gouvernement bi wala lépp loo ñaanal Sénégal rek yàlla nga ci jiitu yow incha allahu rek muy lu baax muy lu bon yàlla nga ci jiitu ci barke Seydina Muhammad ci barke weeru màggal gii ñu jëm nii yàlla na nga ci jiitu yow ak sa njaboot ci ñàkk nawet bi ngay ñaanal Sénégal yaag sa njaboot yàlla na ngeen ci jiitu ba lépp loo ñaanal Sénégal pour mu daal Sénégal yàlla na la yàlla jiitu ci yow ak sa njaboot ba pare te barki Seydina Muhammad man maa la ko wax tey billaahi wallaahi watallaahi balaa 1 mois di nga dégg loolu naqari barki Cheikh Tidiane yow Talla Ndiaye yow moom di wax balaa 1 mois bii nii di nga dégg loolu naqari loo xam ne doo ko faj fenn tu vis en Europe loolu sama yoon nekk ci dama ne foo mënti nekk ci àdduna dans 1 mois di nga ñëwaat sama live fii nii xanaa nga bañ koo wax mais billaahi wallaahi da nga am loolu naqari ci àdduna barki Seydina Muhammad te man maa la ko wax tey jàppal tey samedi bii nii tey jàpp ko ban jour la ñu ngi ci samedi tey jàppal jouru samedi tey bii nii di nga toog yow kese nga xalaat ne Saalum waxoon na ma lii billaahi wallaahi watallaahi gis nga àdduna boo ci nekkee bul yéene nit lu bon ndax ka nga yéene lu bon noonu amaana yow tey instant ni am na loo xam ne mu ngi fànku ci yow loo xam ne moom la waroon a daal fa mu ñëw ci yow bàyyi ci xel bu baax a baax bàyyi ci xel bu baax a baax a baax maa la ko wax tey billaahi wallaahi watallaahi bu fekkee ni dama la wax amul lii ma laaj moo ci doomu Cheikh Tidiane yàlla moo ci am daraja man maa la ko wax d'ici 1 mois di nga am loolu naqari billaahi wallaahi tallaahi adduna de quoi puisse être lu mën a am ci àdduna bul yéene nit safaan ñun suñuy noon ngeen ñun xam nañ ko ñun suñuy noon lañ xam nañ ko mais jarul ñu yéene nit ñu lu bon man yéene la ma lu bon man Pape Ndongo mu ngi ci suuf Pape Ndongo wàcc na léegi nit bul ko yéene lu bon de quoi qu'il puisse être yéene ko jàmm nit de quoi qu'il puisse être yéene ko lu baax parce que Sénégal bi ngay ñaanal nawet bu bon yow lan nga ciy gañe yow yaa ngi dund Europe nga ne mais lan moo tax ngay ñaanal say mbokku sénégalais tey nga ne tey ñoom yàlla bu am nawet bu baax yàlla bu am Sénégal am nawet bu baax ci lan nga ko teg Sénégal lan la xañ loolu waral yow ngay ñaanal Sénégal loolu te Sénégal tey exemple moom moo la jox li nga am moom moo la yóbbu fa nga dem buñ la tegee tey bu tuddee la tey ne la tàngam Talla nga sant ñàngam bés buñ la xoolee dëkk boo mënti dem boo waxee sa tur buñ la laajee sa tur ak sa sant dañ naan la yow sénégalais nga yéen ñi bari ñuy saaga nii man maay gis seeni commentaire bu leen sonn seen commentaire man maa koy gis mais ñi nekk ci live bi kenn du ko ci gis modérateur yi ñoo ko gis ak man dama def benn clé boo xam ne kenn du fi wax joo xam ne wax ju teggi néew la ñoom duñ ko gis maa koy gis man kon may leen seen bopp jàmm ngeen xam ne saaga yooyu du jàll fii sama live ndànk rek
parce que lu tax ngeen yéene nit ñi lu bon mooy parce que lii nii comme li ma leen ko waxee léegi nee leen bànneexu lii xamu leen ko naqaru ñàkk ndox xamu leen ko mais bu ngeen xamoon ci naqaru tëdd ba guddi yow bëgg am ndox moo naan wala am ndox moo sangoo parce que dafa tàng te mënoo koo am nga xam ne da ngay xëy suba 6 heures du matin nga yeewu dem rooti ji ay kilomètres wala ay nit tey indi ay bërigo tey dina ko jaay benn pan dina ko jaay juróomi dërëm wala fukki dërëm nga koy jënd chaque jour bu ngeen xamoon malheur boobu noonu tey samte lu ci nekk barki am na yu bëri doo ko wax lu bari doo ko wax ñàkk réussite gouvernement wu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ñàkk réussite Sénégal ci guuta lay nekk yéen nekk ngeen fi 12 ans réussiru leen mais ñaana leen ñi fi nekk ñu réussir yéen li ngeen mënta def ak li ngeen mënta am ñii am ko ñan ñoo ci bénéficié wu sénégalais yi ñoo ciy bénéficié wu sénégalais yi ci boppam ñoo ciy bénéficié wu mais bu Ousmane Sonko son excellence échoué waatee mais Sénégal day demaat à zéro Sénégal day delloo ay zéro ñu demaati problème bu rëy képp koo xam ne da nga ne du réussir xamal ne sa sëyu ndey ak sa sëyu baay moo réussir moo tax nga yaakaar ne ñëpp lañuy échec képp ku mënul def ci sa sëyu ndey ak sa sëyu baay lu koy neexal wala lu koy naqaril mënoo ci gouvernement actuel bi ñaari salaamaaleykum maa ko wax képp koo xam ne sa ndey sa baay ni ñu la amee dafa laa métti nga dem wax leen ko ñoom te ngeen bañ ñun su ñoo nekku ci ok képp ku ngeen dégg muy ñëw di mer ci lii ñii di liggéey xam leen ne ndeyam ak baayam ni mel kontaanul ci mu bëgg a jël mer boobu noonu war ko sippi ndeyam ak baayam ñoo di ko sippi nit ñi loolu léegi la je vous comprends parfaitement billaay walaay li ngeen dunda métti nag yow ku réew nga ak ma xamadi ban dof laa def damaa réew ban dof te balaa nga xam ne damaa xamadi ngeen jàkkaarloo woon ak man ci ngeen di xam ndax kii dafa réew wala dafa sañ dana leen wane damaa réew ba pare boole ci sañ-sañ bu amul fenn parce que xamadi ngeen di jaay te reewaande gi ngeen am reewaande rek moo koy faj reewaande gi ngeen am reewaande kese moo koy faj te dama leen koy woon ba mu jeex tàkk bu ñu wootantee xam-xam nañ waxtaan ci xam-xam rek amul benn problème mais bu ngeen indee reewaande ma wan leen maa leen ci gën a bari le la man damaa wàññi denc damaa judd ci famille bu baax fekk ndey ju baax fekk baay ju baax fekk ay tante yu baax fekk ay papa yu baax fekk ay mag yu baax fekk ay grand frère yu baax am ay nijaay yu baax am lépp baax samay waa koñ sax mu nekk nit ñu am yitte baax teg ci moo tax bu mën a mel nii kon kooku bu réew tey sam ñu laaj ko mais juddowuma foo xam ne ay dof laa fa fekk ak ay nit ñu konaar yoo xam ne tekkuñ dara ci dëkk bi déedéet ba ci sëriñ ba ma am daa baax a baax ba ñëpp xam ne carrément mbaaxaayam amul Sénégal ku ko bëggut ba Maolana Cheikh Ibrahima Niass doon taalibi Cheikhu Tidiane massa dégg ngeen seen xol bu neexul du man maa leen ko teg lu leen métti kalaame leen yàlla moo leen teg lu leen métti de man teguma leen ko très sincèrement teguma leen ko parce que waxuma ak yéen man li may wax pour sénégalais yi nga xam ne tey sam ci ñoom ñoo bëgg Sénégal bëgg askanu Touba li nga xam ne moom la ñu am ñu bégti ba askanu Touba bi nga xam te ñun ñu ngi waaj a dem màggali Touba war faa fekk ndox mu doy war faa fekk salubrité du fa am fekk yoon yi ubbeeku bassin de rétention yi baax yooyu wàññeeku dëkk ba stable ñu màggal ci jàmm ñibbi ci jàmm ñun loolu la ñuy ñaan yàlla moo tax bu ñu gisee ñu defal li waa Touba ñun dañ ciy kontaan parce que bu ñu demee dañ ciy bénéficié wu parce que bu ñu demee dinañ sangu heure dinañ jàpp heure dinañ julli heure dinañ ñaan lañ war a ñaan heure parce que ndox mu doy dina am. parce que màggalu Serigne Bamba bi la ñuy waaj nag safar gi damay safar ak yéen rek màggalu Serigne Touba bi moom muy teg ci yàlla xaadir ak laay ñëpp a ci am wàll rek Serigne Bamba dañuy neex la ji dañuy dem neexal màggal gi ba mu neex ñu xam ne nguuru Diomaye ak Sonko mbégte rek mbégte Serigne Bamba bi moom dañ koy boole wala mbégte Ousmane Sonko bi rek ak reegu sell bi ok xaaral ma leen photo bu baax bi ngeen mere te seen xol bonati comme ni ngeen di waxee ne ngeen ne waa ji salafiste la waaw salafiste baa ngi nii dem jàkkaarloo koo xam ne seen ndey ak seen baay bëgg nañ ko te mënuñ koo am mi ngi nii gis ngeen de lii de la seen baay yi bëgg a am te mënuñ koo am ndeysaan seen ndey ak seen baay buñ sañoon am lii de amul kenn ko ci am ndeysaan ku toll ne xalifa Serigne Touba muy Serigne Ba ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Mbacké mu sell bi lii nii
seen bàyyi buñ sa yoon am ko seen mbay buñ sa yoon am ko te li ma leen ay murit ngeen yéen a ngi saaga te mun leen a am lii Ousmane Sonko am ko nag jarul ngeen di mer muy leen rek bu demee Tiwaawoon nii la bu demee Kaolack nii la bu demee Ndiassane nii la bu demee Thiénaba nii la bu demee Yoff Layeen nii la fu mu mënti dem rek nii la fay am gis ngeen dëkk baa ngi nii gis ngeen ne ndeysaan lii Farmane Sara dinaa daal ziar daal bu baax si sa merci beaucoup lii da lañ am lii bu fekkee ne lii mooy mbét na xam jug may ne ko sax ba photo bi gën a leer kulu naay sama compte sedd barki alxuraan karim di ngeen xëy rek deewit di ngeen jooy ba wadd saal bu mag bi ñëw fekk Serigne Mountakha mu toog ndeysaan loo xam ne ñëpp dañ borom mbégte mi cam ku mer tawa sa gaz bu am nga toog ci ñun dañuy kontaan ba àjjana barki alxuraan dañuy kontaan ba àjjana te nii lañ leen koy wane nag bu demee Tiwaawoon nii lañ leen koy wane bu demee Kaolack ci sa yi si Cheikh Mahi Niass xaadimatul umma nii lañ la koy wane rek suñ baay ju baax ñooñu nga xam ne dañoo bëgg lool ndeysaan di nuyuwaale suñu sëriñ ci Baye Mbaye MC borom réew ju neex ñi waa ju baax ñi waa ji nga xam ne bi Sénégal soxlaa moom tamit moo fi taxaw def lu kenn deful génnee doomu Baye Niass laa teg ko nele indi li nga xam ne moom mooy bëgg réew mi ak patriotisme am boo ko neexoon mu doon dem Amérique de toog fa ne américain laa damay nekk Amérique lijjantiwuma Sénégal la fay xaw lu fa dul xew maa ngi Amérique nekk sama kii bu baax nekk sama jàmm wala ma dem toog Medina Baye gële di laaj ay addiye ñu may jox mais defu ko dafa ñëw tegal boppam sëriñ bi jaar naa la baax du ñàkk nga nekk ci suuf maa ngi lay nuyu bu baax di la tatagal di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm di la sàkk ci yow di la wax ne ñaanal bu baax a baax a baax di nuyu waa Kaolack yëpp nag waa Kaolack surtout waa Kaolack sama waa koñ sama maam ya waa Léona Niassène maa leen di jaar bu baax a baax a baax di leen ñaanal góor bu baax gi fu mu tëdd yàlla na ko yàlla teeru ci àddina firdawsi moom mi nga xam ak ki mu dendal muy ki nga xam mooy suñu maam Asu Jànqa moom tamit moo fi indi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yàlla na ko yàlla fay li nga xam ne moom la ñu indil cadeau bi ñu indil muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass indi laat ñu beneen cadeau muy sëtam muy ki nga xam ne moo nekk Baye Mbaye MC di ko sant bu baax a baax kilifa gi di wax ne yàlla dafa jàmm namm naa la gëj naa la gis nag barki dem maa lay gis si live bi mais xam nga rek dama dem ba xataraay ba pare yundu ci suuf rek seen la nga toog ma ne def naa njaaxum tey léegi kulunaay mu yooy kulunaay yàlla soppi te bañ leen soppi ay kaña day gën merci Suzy yàlla leen yàlla soppi te bañ leen soppi ay kaña ndax tey moom live bi waroon naa gën a mën a teng ci yéen parce que dama xaw a tawat dama tawat nag Seydina Mohamed feebar laa def nii mais mënuma toog parce que bu ma tëddee damay am problème quoi man bëgguma tëdd parce que bu ma tëddee rek damay kii quoi lu ko wax sax. mais man mënumaa concevoir ngay sëy ak nit nga ne danga koo bëgg nga kee tam Sali ñu ngi ko violé kii ñu rey ko ñaari jigéen si benn journée c'est du n'importe quoi billaay wallaay taalaay temps jëlee rek am na tamit ku jigéen koo xamante ni tamit noonu lañ ko rayee woon mais loolu pour lan le ministère de l'Intérieur n'a qu'à prendre ses responsabilités avant qu'il ne soit trop tard problème insécurité Sénégal bi mu ngi commencé di ëpp loxo HLM ma ngi nële booy biñ fa rey bërki démb booy bi jàppaguñ ko ba tey su tayee ñu ne ñu ngi fële su tayee ñu ne ñu ngi fële moo tax police mu ngi koy wër mooy Elimane Diouf xaw ma moom moo rey Fallou Sène fële nan la tuddati sax HLM mais imaginez ci écart 3 jours HLM Sali
Tamba même chose mooy xew. ay bu fekkee demeewul noonu ay jëkkëram dama ne même bu saaga woon jëkkëram sax amul luy justifier rey nit laa wax rey nit amul lu koy justifier amul nga naan ay demeewul noonu ak demee na nii ak nu mu munti demee amuñu droit di rey ni nu mu tuddati rey nit. Kër Massar tamit même chose mais loolu léegi nit yi duñu taxaw ñut mooy li Sentinelle doon wax démb yàq au Sénégal la yii yëpp di xew ah kenn du wax ñuy topp ay kaayu amul bopp amul genn au lieu Sénégalais yëpp jug xam ne seen insécurité moo menacé wu duñ ko def de day nekk di kaa waa diw de lii de jaaduwul après ñu pare si ku nekk dem toog sa kër ñun ñëpp nag ñu ngi sursis lu leer laay wax gis nga problème insécurité bi bu ci Sénégalais yi jugul wax si fëgg si table bi ñun ñëpp jàppale ni ñu ngi sursis à tout moment nañ def ñenn ñi mun nañu ko def maara day taalib ma bàyyi sant. ci wër coach depuis bi ñu ko arrêté ba tey. donc enquête bi mi ngi daw. mais ñu bari daal ci Sénégalais yi ñott nañ ne affaire yi dina toll foo xamante ni nii mun nañoo jàpp que ne ay kilifa donc seeni vidéo mun na fuité. donc ñu bari sax ñu ngi teg pression ne est-ce que vidéo Adji Sarr du ci bokk loolu tamit noo ko jàngatee. vidéo Adji Sarr comme. donc comme nee nañ vidéo yi mun nañoo xaar ay vidéo kilifa fuyite ñu bari ne Adji Sarr est-ce que vidéo mun nañu ko xaar aussi ci Kocc. non loolu du dëgg. Kocc wax naa la vidéo yi mu yore. mais jumbo yi Kocc yor plus de 900 vidéo. non waaw mais vidéo ñu mu yor dama la koy wax nii. waaw léegi nag nga bind ko. xanaa àddina lu mu gudd gudd. waaw ma dee vidéo yi dinañ mës a génn xam nga ma dund vidéo yi dinañ mës a génn. ku yor jëkkër. waaw dem njaaloo keneen la yor ak ku yor jabar tëdd sa jabaru xarit yooyu la yor. ah bon. waaw yow loolu mooy bi Kocc boo ko xoolee xam ne du ngaaka ak nelam ni sengi nawet. yow tamit vidéo yi mu yor yëpp. vidéo yooyu loolu la ñiy génn si internet bi di wax ñii ñëpp dañuy fen yorul seen dara xamuñu sax Kocc man maa la ko wax. donc vidéo Adji Sarr bi ñu ci bëgg a xaar man moo ma jaar. non dañuy fen nag amu ci ñii la yor seen vidéo Adji Sarr bëgg ku ko génneel vidéo nga naa ma la. ah bon. bu ko amoon du ko génne waxal bu ko Kocc amoon du ko génne bu yàgg. waxal amuñ dara Adji Sarr kenn amul vidéo am bu ko amalul boppam kenn amalul ko dara yooyu ay wax la rek Kocc xaar vidéo Adji Sarr génn ci Kocc. Kocc moom léegi dañ ko bëgg a jiiñ comme ça daal moom télévision yàlla la yor quoi. en tout cas xam nga Kocc yorul télévision kenn. nit ñi ñoo doon yor ay vidéo di ko envoyante. couple yi tamit ñoo doon envoyante. am ñoo xam ne tamit dañoo yor seen auberge ba pare monté fa ay caméra nit ñi di dugg ñuy filmer nit ñi te nit ñi yëguñu ko. yooyu kese moom du Kocc yow noo ko jàngatee. kan moom. waaw dafa lànk moom ci kanam enquêteur ne moom nekkul Kocc. non nekkul Kocc kay moom kii la turam bi nu mu tudd. Ibrahima Dioum xaw Babacar Dioum moom Babacar Dioum la kay. Kocc Barma li mu liggéey ci réew mi moom day Kocc moom du Kocc de Kocc ku baax la. oui. donc loolu wax ne moom Babacar Dioum la du Kocc waaw Babacar Dioum. moom la mais nañ tànn si Babacar yi ba xam Babacar yi li taxoon Babacar yi di def lu baax moom ban bi mu tuddee Babacar ba pare lan lu baax la doon def xoola xam nga lan la ñu lay jiiñ ngay miim rek loolu si boppam xoola moo njëkk di tilim léegi du Kocc laaj ko lu tax ñu ko koy ji waxal man mi dul Kocc de koccaluñ ma yow mi dul Kocc dañ laa koccal lu tax moom ñu koccal ko bum ñu sonal nag neel kii mu baal ñu waay moom nel bi mu wattu rek fu mu toll nii buñ ko tijji woon dañ see war a wax tëj ko pa xaw ma ku ko nel nga xam ne karaw desu si mu nekkaat fii bëgg ñoo ray ak du ma Kocc d'accord ñu bàyyi ñu ngi jaaxale ci situation soxnaam parce que bu mu mujjee ngénte yàggul naam Kocc vidéo yu bari yi nga xamante ni gis nañ ne moom moo tax mu fii te génn tey jabaram en tant que jigéen bu jékki-jékkee ñu jàpp ko ci borom këram ne moo doon jël vidéo yi di ko. way paa bi bu demee ba xàmmeewul buñ bojj ak buñ boxom. mais Jim. way xale bu jigéen. waaw bi mu taxawee ci kanamu maître El Hadji Diouf. waaw dafa laa baax. waaw. dafa ni Fall
moo ngoon ko dem ca Qatar. waaw jël ay bant. waaw ci awraam. waaw jël ay baaraamam di ko dugal ci awraam. waaw Maître El Hadji Diouf laaj ko encore question bi xam nga avocat bu mel ni Maître El Hadji Diouf. waaw jàkkaarloo ak yow. waaw di la poser question. waaw di la sëqatal. waaw di la gësëm. di la poser question ay pièges. mais nga taxaw rek xale bi taxaw zëmm-zëmmaar. waaw xeful raful ragalul dara. waaw jàkkaarloo Maître El Hadji Diouf face to face. waaw loolu da koy jàng. non xam nga lu ma xam. man mënuma àtte xale boo xam ni sa yaay dafa taxaw ay junni nit ne ko déet mu ne waaw ñu naan sañoo def loolu yaa ngi may dégg wala déggoo ma dégg naa la. kon xale bi loolu mu def commencement la rek mun na def lu ëpp loolu. yaa ngi ne xale bi c'était bien préparé. non dégguloo ma dama ne. da nga koo sawar. xam nga dégguloo ma xam nga tey xale boo ko taxawee jàngal ko ñàkk teggin mënta weesu magam bi mu bokkal deret nga ne ko nee ko moo la violé ba pare faal bu maree jigéen bant la ciy dugal amul lu fa mën a dugg lu dul bant. et puis sa rakk aussi. da ngay déglu rek xam nga tey bu demee ba xool ji góor lii dugg ci yow ba wan ne la kii ne du sarak ba nga koy xemmem bay dem ci kawam du bant. fena nga fa. waaw fena nga fa kay. waaye. fen bu yaatu sax. waaw dafa naa ni li ko coxataan ba animé ko. waaw ba mu dem ba war a dem ci kaw xale boobu. du ci roof bant. te Jimbori Gueye li nga defoon tey 5 ans ci ginnaaw. waaw fàtte nga ko. waaw xale bi nee na 5 ans yi si ginnaawam ba léegi muy fàttaliku li ko Fall doon. waaw non loolu dañ ko koo digal rek mi ngi koy fàttaliku. waaw loolu dëgg la xam nga ndax lan. ndax lan. doo amee sa mag ngeen bokk benn deret nga si say pexe ñu tëj ko ci kaso noo koy fàtte. waaye mag kenn du ko effacé mosoo gis diw sama mag la woon nekkatul sama mag xalam sama doom la woon nekkatul sama doom sama la woon nekkatu ko ci benn point dong la ko yàlla def ci dundu nit xam nga mooy ban sama jabar la woon nekkatul sama jabar foofu rek la am sama xarit la woon nekkatul sama xarit sax amul benn point la am ci dundini doomu aadama mooy sama jabar la woon nekkatul sama jabar mais sama mag la woon nekkatul sama mag amul sama xarit la woon nekkatul sama xarit amul lii amul sama yaay la woon nekkatul sama yaay amul yooyu daal sama rakk la woon nekkatul sama rakk amul xoola ñoom bu ñu toogoon xalaat ànd ak ay borom xel bi ñu jëlee oto est-ce que nit dina jël oto di dem pour jëli ji sa gàcce man bu ma leen jege woon waxtaan ak ñoom dama leen di wax ni dil bi di tege bala ñu caa yegg. mais ndax bi mu ñëw tey ak man ni ma gisee. waaw ñëwoon tey tribunal pour am gàcce. waaw dafa ñëwoon tey pour yóbbu ndam li. waaw léegi dama lay wax benn affaire. waaw tay jii yàlla na ko yàlla wëlbati ginni ko ba li mu nekk mu bàyyi ko. Fall tamit yàlla bu yàlla def ci xolam mu fay parce que ay bokk ànd rek moo leen jig. dégg naa dafay baal man dégg naa ko. xoolal Fall na xam ni rakam la. tantaam la papaam la. parce que tey moo wax la benn affaire. tey wax dëgg yàlla Fall bu amoon yenn jafe-jafe yi exemple. yàlla jël ba kanam. yow ñemewoo ko suul man ñemewuma ko suul. ñu wër ci tribunal ba yëpp dañoo defal yàlla. mais kenn ñemewu ko see suul mais papaam mun na ko suul mun na suul papaam. tantaam mun na dogal ci moom mun na dogal ci tantaam. moom mën na dogal ci rakkam boobu rakkam mën na dogal ci moom mais xam nga rakk ji lan la damm. te àggagu fa est-ce que xam nga ko. dinaa la wax loo xam ne rakk ji damm na ko te àggagu fa. mooy bu demee sëy càmmañ lu koy dox digganteem ak jëkkëram effacé na ko. ku ko takk bu la neexee ñuus kenn du àtt. bu la neexee noo ko ba mu day de. kon tey ñàkk na magam définitivement. déet man du ma wax de man damay làkk rek bacc effacé na benn affaire bu xam ni bu sëyee loolu du ca am xam nga nit dina yore rakku nit sóoraale càmmañam am na wala am. di ko tas loolu aussi tamit di mooy ban jàngal nga ci am. nga ma si am benn jàngal ni mu doon def jëkkëru jàmbur yi rek noonu lañ ko defaa. ah bon. oui bu dee moo ko def amul beneen jàngat. soxnaam. non ma ni. waaw soxnaam bu fekkente ne waa ji liñ koy jiiñ moo ko def. waaw lim doon def nit ñi lañ ko def rek.
amul leneen ban yërmande lañ koy def dañ ko jiiñ bu dee moo ko def dëgg la ñu ne dañoo publier nit ba kooko dee ñu ne ko dindil vidéo mu ne jox leen ma jaxal yi kooku ku koy ñaanal njekk man de du ma ko ñaanal njekk waaw d'accord comme da ngay jaay bon rek am na njugub ba mu juutoon ne day yàlla dafa day boppam waaw noo mel ren rek sa yéene la woon daaw yàgg nga ko wax oui bon wala nit nu mel ren yéeneem la woon daaw de jarul yërëm léeg-léeg mu ñëw nga naan ko non dommage daaw xam nga ndigga ni si ñi ngi kii fekk xol bu bon ba ca moom sax xamoo ko ok am na ñu xam ni danoo bon d'accord waaw yéene moom balu teng si la boo ko dóoree si miir boo gaawul puus yow lay dal ok waaw dañuy jàll boo dóoree rek mu bonde ñëw si yow d'accord dañuy jàll dem ci feneen yaakaar naa ay at ci ginnaaw loolu ñaar ñooñu nekkoon nañ actualité ren ñu ñëwaat nekkat actualité ci Mia Guissé ak No Face je pense que ni jot nga dégg wax yi nga xamante ni nii waxante nañ ko gis nga ki nga xamante ni moom mooy No Face moo ñu ko génn ne 2024 bi ñaari yoon la ci déggante ak doomam te bi muy def anniversaire maanaam amul accès ci doomam xamul ci lan la ne donc Mia génn na tontu ko ne ko bu bëggee jot doomam wala mu bëgg a gis doomam am na ci ñeneen ñi nga xamante ni moom foofu la war a mën a jaar donc dégg lu mu wax nee na école am No Face fay ko parce que xale bi ñuy xool ci année bi donc ay minutes lay dépensé ci école bi te amaana gisu ci bokk soutien papam à 100% coow li am ci diggante ñoom ñaar ñëw ñëpp ban njàngat aussi nga am ci coow loolu jëmboole Mia Guissé ak No Face. ak yeneen jigéen waa xam nga Abdou Khoudia man affaire No Face danga ma daan gis ma toog fii ni No Face bu may téléphone bi ñu gën ci dama doon partage waaye comme mënuma partage ne gars yi partage quoi xam nga dama doon xool ne gars yi na bu ma yoroon doom bu jigéen sax No Face laa koy may ah bon loolu laa daan wax bi affaire yi doog a xew waaw yow gis nga ko boobu ba léegi parce que waaw mais waaw mais affaire No Face affaire bu garaaw la quoi parce que xam nga 2025 bii ñu nekk nii ñi nga xam ni seen kanam du la doon jox kanamu kuy def nit lu métti yépp ñoom ñoo feeñ 2025 bi parce que barki dem dañ la wanee kocc da nga ne kii boo ko gisoon munta nekk di def lu bon mais No Face tamit xam nga doo ko gis naan munta nekk di def lu bon man waxuma ni dafa def lu bon mais am naa ay info yoo xam ni ci ñu xam ni dañ daan teewee ñoom ñuy ñoom bi ñuy sëy ak yépp tuuti ci seeni wax ah bon way comme problème bi foofu la démarré bi ñuy sëy wala démarré de est-ce que xam nga Mia daanañ dem ñoom tëggi ji soirée day jooy ba yegg fomp rangoo ñu way soirée bi doog a ñibbi waat jamono bi muy sëy No Face waaw ñi ma ko wax duñ fen xaw ma Mia xaw ma No Face xaw ma leen xam nga mais xam naa yàlla xam dëgg te man boobu ba léegi ban taxawaay laa taxaw pour défendre No Face mais yii ma yëg nii mënu ma si continuer ba pare moo la dara li No Face di def nii xam nga lu ma la wax nan la xam nga nan la mel day tax bu ëllëgee képp ku nekk ci problème bu mel nii kenn du la yërëm da nga bëgg wax ni day afficher loo xamante ni non nekkul vraiment li ma mujjee yëg nii te muy dëgg te lu mat 12 personnes yoo xam ne xam nañu leen ñu xam leen seen si ñoom laa jëlee information yi lu waral changement bi Mia Guissé ak No Face lu ci musaan waxtaan côté No Face ngay taxaw waaw parce que dama yaakaaroon ni femme bi dafa bëgg a tas kese moom lan moo tax mu dem Amérique rek tëdd fa bañ a ñëw doo leen ko laaj lu tax mu tëdd foofu rek moom bañ a ñëw moom te tamit doom bi muy laaj mos nañ ko jox biñ ko joxee nan la def bi muy dem dakaa sànni fii dem yoonu am na wala amul mais moom bataille psychologique lay def ak femme bi bu gisee muy waaj a génnee kaset wa ilaa moom muy waaj a génnee dara day attaquer femme bi parce que femme bi su amoon kaset nii dootoo focus si kaset bi da ngay focus si vie privée femme bi pour yàqal ko
ba pare xam nga lii nii lii. xam nga lan la lay jàngal pour mu leer ci yow. Mia Guissé ak waa ji bi ñuy ànd di way. temps yooyu est-ce que mos nga gis Mia mu ànd ak beneen waykat bu dul moom. non xaar tuuti ma ni ndax mos nga gis Mia Guissé. ànd ak beneen waykat bu dul No Face. ok comme genre featuring d'accord dégg naa la non. kon da ngay xam ni No Face boppam rek a ko ñor. parce que mënuloo way temps boobu yëpp te amul ñuy soxla featuring pour yow ci femme bi. lu dëgg. parce que daf ko doon notu xel. notu xel. am na yoo xam ne Abdou Khoudia mënu ma ko nettali fii sax da ngay waaru de. te man ñooñu mënuñoo fenandoo quoi ñooñu mënuñoo fenandoo te ba pare li ma ci gën a naqari mooy. buñ daan dem di tëgg ji ay programme femme bi day dund lu métti day jooy di jooy ba yegg fomp rango yi wayal ko ba pare toppaat yagar yagar yi dem. non ëpp na waar ma tool am na ñu xam ne bu yaboo ñu wat seen sikkim yaa da ngay wat seen jor sa sikkim xam nga mbuboo bindu araxuraan ndekete yow sawaay jëfinu iblis yooyu tamit sawaay nañ def ndànk de affaire No Face ak affaire Mia Guissé mi ku ko topp di wax rek man dama jàppoon ni femme bi dafa bëgg a moom boppam rek pour dem. ñu am na sax ñu bay dañ naan non jumba day dal ci kaw Mia Guissé yu non man dama lay wax benn affaire man loolu laa foog. boo musaan wax ci moom. waaw mais loolu laa foog. xam nga man wax naa la fii ne la Abdou. man sooy seet. fu ma mënee compter. ñi may informer dafay bari. léeg-léeg mun naa di wax mais ñooñu buñ paree ba indi. wax dëgg yàlla. mënu ma gis dëgg. mënu ma gis dëgg di wax fen. tout à fait waa ji li muy def nii. da kaa war a bàyyi. lan moo tax nanguwul a ñëw ci dëkk bi. lu tax nanguwul ñëw ci dëkk bi. ko xam ne nekk nga ak moom nee nga bëggatuloo ko. wax dëgg yàlla. am na loo war a signer pour moom moo tax nga daw. wàcce ko. am na lu mu war a signer moo ko tax a daw. bañ koo signer tax mu daw. pour mu leer. kii bi divorce bi wala. ak du ñëw signer ko. waxal. ba pare nekkaat di wax ci femme bi. ba pare boo ko tiiñewul gel bi day taxawaayu soxna boobu ba léegi loo ko joxoo ko dërëm. non kii nañ wax ak moom. moom No Face. déet dama ne bu li muy def nii. wax dëgg yàlla. dañoo war a wut ku wax ak moom. man wër naa numéro ba sonn mais bu ma ko gisoon damay wax ak moom. li mu yaa ngi dégg. ne tey fexe naa la tout ba image yi sama doom daan gis mais fexe ba mu fàtte ko ñu bari ne daka daan dóor ci kanamu jabaram Adamo dégg nga nee na No Face dafa dóor Mia ba mu avorté loolu waxee Adamo la loolu tamit noo ko jàngatee. non xam nga bu nee la. waaw dafa am image boo xam ne damay fexe pour sama doom. bañ ko di fàtte. waaw image boobu nekkul lool de man duma ko wax fii. wax dëgg yàlla dama lay wax rek. man moom dëgg bu ma ko gisee. man dëgg laay xeex dëgg. kenn joxuma dërëmam. kenn du ma gis ma taxawaalu fenn xanaa këru ñoom Wally Seck te foofu sama kër la. du dëgg. waaw mais dama lay waxal rek. xaw ma Mia xaw ma No Face. mais image boobu loolu bu génnee image boobu mu lay wax yéen a jàpp ni image la nii rek. mais loolu leneen la. bokkut ak li nga xamante ni ak non loolu leneen la. loolu leneen la. dëgg. nañ ma bàyyi ma dundandoog sama doom. te yow daa nga dund ak sa doom. yaa ngi dégg. waaw sa doom di am lu muy gis. wax dëgg yàlla mais yow non kii na yam quoi. mais li muy gis nekkul ci non xaaral waa ji na nekk jantul men xam nga lu muy wax. bu dee day yore femme bi mu yore ko yorewul femme bi mu libéré ko. lu dëgg. ba pare femme bi est-ce que xam nga ku ko jig la. ñoom dañoo sëy rek àddina xam leen. vraiment tey ku leen xam ci ñoom. waxaa rek te tamit xam nga waa ji nu ma ko jàppee comme man la mel est-ce que xam nga moom jàngul lu waaye wax day jàpp ni yow li mu jàngul moo tax nga bëgg ko classé foofu. moom No Face. te du déglu dégg naa nit la ko xam ne du déglu kenn. ah dëgg boobu. non ñu ko fréquenté man wax naa la 12 personnes yoo xam ni xam nañ leen bu yàgg daan ànd ak ñoom bu ñuy dem ci soirée yeeg yooyu yëpp. ñoo ma informé te ñooñu mënuñoo bokk fenn te kenn ku si nekk bokkook sa morom foo nekk te lu si nekk wax na ko am na yoo xam ne nii sax du ma ñëw fii di ko wax. luñ la taxaluñ la jabat pour nga ray ko su ko xam ne dafa nangoo sëy. du dëgg wax dëgg yàlla ba pare tey
moom boo ko tegoon ne ko bi ngeen daan dem di defi soirée. lu Mia daan jooy est-ce que dina la ko wax. xam nga man duma ko fi wax. laaj ko lu mu doon jooy. lan la ko doon def ba muy jooy. kii sax dafa gore yow ko xam ne da nga koy jooyloo ba mu yegg mu fompara ngooñ yi. yàq wayal la ba mu neex toppaat ci yow lambar yi dem. waxa rek. ba pare bërki démb xam nga communication wu ndekete mu ne ko xam nga ni ngay def ba gis sa doom. gis sa doom waaw. boo ko soxlaa am waa léegi soxla na ko. na ñëw fii. da nga jàpp No Face du ñëw Sénégal. dégguloo ma. xaaral ma wax la moom daal moom na ñëw. am na yoo xam du ma ko wax fii na ñëw. ba pare tamit. numéro téléphone bi. bu ko doomam woowee. kan moo def numéro téléphone bi ci téléphone doom bi. non yaay xale bi mënul jékki-jékki xam sa numéro. wala mu koy message et tout ça waaye. non message yi nee na yegg si na ci moom. waaw kon kay yaay ji moo ko defal. am na wala amul. ba pare góor ak jigéen dafa am foo xam ne buñ fa xëccoo. bu coow li dangee ba dang am na ci côté góor gi mooy bàyyi coow li mais du nekk jigéen. mais jigéen bi moo bàyyi coow li waa ji téye coow li kan moo génn si internet bi du moom. di wax mais yooyu yëpp jaru ko bu fekkente ni moom am na ku fi génnoon naan daf ko takk. bi mu fasee kii. am na wala amul. kon loolu mënul nekk femme bi bu dul woon succès bi No Face du ci topp di wax succès bi lay waxal mais waxul ak Mia. donc Mia nee na ko na ma bàyyi ma liggéey relation. non en tout cas daal man moom am na yoo xam ne nii moom Abdou Khoudia. maa ngi koy jégalu nit ñi. du dëgg. waaw mais am na yu bëri mënuma koo wax dëgg yàlla. parce que tamit moom sama nawle góor la. mais na góore bàyyi kii mu dem moom tamit mu dem seeti leneen. du dëgg. bërki démb dégg naa ko mu ne kii Mia sama rakk la. waaw sa rakk dañ ko def noonu. même waaye bi mu génnoon loolu la ci wax. non kii du la xam quoi wax dëgg yàlla man daal bu doon man sama gis-gis mooy. bokk na ci lu yàlla gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem mënta am. nee na nga bàyyi ndànk mais nii mun na ma def. wax dëgg yàlla dafa doy waar. koo bëggaat ba léegi. nga ni non koo bëggaat doo ko def nii non buy liggéey. jàppale ko si liggéeyam rek wala du noonu. mais boo génnee tay bu doon xam nga femme bi mi ngi ci defe naa buy def promo wu cassette. yow nga génneel ko vie privée. day yàqu de. ban cassette lañ ciy déglu vie privée la ñuy déglu dootuñu déglu cassette bi. da nga jàkkaar ne No Face day yàqal. da nga yàqal kay parce que fu mu toll nii bu bëggee def tournée internationale. rek fi la jaar si doom bi nii. léegi yow dootoo bàyyi xel ci tournée internationale bi dootoo bàyyi si way wi muy génne. si vie privée am rek ngay nekk di si wax. waa ji lu muy def nii wax dëgg yàlla ak li mu wane noonu ci kanam gi ak si kim beeg yooyu. vraiment bu dee loolu la bëgg a jikko woon nañ ko wat quoi nañ ngi wat si kim bi mais aussi pour man am na droit tamit jimboor yi soxla doomam boo ko jot ko. non léegi dangaa soxla sa doom. waaw lu la tee ñëw fii. mais fu mu ne dafa mais xaaral ma la xam nga tey. nañ waxante dëgg bu fekkee dafa am si këyit bu mu war a signé. libéré nit mais moom doom bi mu xam nga dafa doomam dañ koo nee na dañ koo téye en otage. du noonu. mais moom dafa téye Mia gisee en otage. parce que mi ngi naan lii may def nii dama bëgg bu ëllëgee nga xam ne sa papa abandonné noonu. déedéet xam nga doom ji rek bu doon wax fu mu toll nii musiba am yaa ngi dégg mais dama ne moom téyewul femme bi en otage. si. waxal. xam nga moom dañoo téye doomam en otage. mu téye doomu jàmbur en otage. këyit bi boo ñëwul signé ko femme bi lan lay def ba tey day bàyyi xel ni bi ngay jëkkër. tout à fait am na wala amul. tey jii bu defoon faux pas moom femme bi. mais waa ji si kaso bi la koy def. waxa rek lan nga bëgg. d'accord doom boo xam ne yow nee nañ ñëw nga ba fii ñu yëkkati ko jox la. bi ngay dem aéroport la ñu yëgee ni yaa ngi dem nga sànni ko fa. waxal kon yow soxla woo doom bi da nga soxla pour yàq. en tout cas doy na waar. dama ni xoolal góor da ngay nekk góor wax dëgg yàlla man moom bi may wax xaw ma ci woon lii lépp. mais wax dëgg yàlla billaahi wallaahi wa taalaahi. xoola ñi ma wax ñëpp. da ci am kenn ko xam ne bi ma koy xam nekkuma ci réseaux sociaux te musul fen
billaahi te xoola ñoom lu ñuy jaay kooku moo leen ko ëppale. du dëgg. wax dëgg yàlla. non kii nii femme bi nii day bëggale mais bëggul de. moom mi yaa. barki Seexu Tiijaan bëggul. daa am lu ko metti yoo xamante non métit la àndal nii. parce que xam nga déedéet xam nga déedéet li mu daan dund boole ak jooy yeeg yu kenn xamul. di ko dund. ñëwaat dem ak boppam tamit boolewaat ko ak jooy yi nii mais waa ji lan la nar waxal. non même buñ koy jàppale nii. tey bu ma ko doon jàppale man xam nga la moo tax man ma pare ci moom. këyit biñ ko signé loo lu tax nanguwul ñëw signé ko ba pare nanguwul jaar Sénégal sax. waxal rek am na wala amul. ba pare kenn ci parent wu mi yaa gisee woo ko ne ko sama doom laa soxla. woowu ci kenn. léegi moom showbiz la woo quoi réseaux sociaux la woo. waaw non xoola pour man nii dama jàpp ni boo bu génnee cassette bu mu la bett. da nga jàpp ne dawal promo quoi. moom saa moo fi ça. waaw bu génnee cassette du ma bett. day showbiz quoi. non non li mu nekk ak li nit ñi nekk moo nekkul benn. li mu nekk nii ak li nit ñi nekk du benn dama lay waxal dëgg rek man damay wax rek te yàlla dong tax. billaahi wallaahi wa tallaahi. ak yàlla bu ma gisanteeg yonent yàlla Muhammad ñi may informé noonu. sànq bi ma gisee information yi ak preuve yi. xoolal sama yaram bi yëpp a dee. kon ba tey yow gëmoo ni. non yi ma doon wax fii. waaw ndekete man sax dama doon tooñ femme bi sax di si dolli lépp sawaay la. lépp sawaay la lépp moom la waxoon nga fi No Face da ko muur. ngeen muuri ko ndekete femme bee muur boppam de No Face muuru ko sax. non waaw mais ndekete femme bi non ku leen xam ak seeni dëkkandoo ñooñu laa jot du dëgg ma ni ndekete femme bi sax moo doon muur sawaay loolu laa lay wax wax dëgg yàlla parce que tamit xam nga benn erreur lañ def. No Face bàyyi na Mia Guissé n'est-ce pas. doomu Mia jël pee ci alxuraan. kon kan la. kon Mia moo doon lëma sawaay ndekete dam lay wax rek. waaye ci tappale la ne de. ndekete boo ko gisee nii mu wax nii. non man moom daf ma convaincre na vraiment parce que bi ma ko gisee noonu. et puis mu ne ma ci isbu yi laa nekkoon rek ma ne kii du caaxaan. xam nga jàppe ko loolu. kon image yi ngay wax que ni bi mu yaane des fois day ci xale bi pour mu bañ ñi gis yenn image yooyu kon da nga jàpp nekkul ci moog yaayam ak papa. kan. Mia lu mu wax. non loolu moom gëstu leen ko mais du fi ngeen ko foog de. image dëgg yàlla waaw non image yooyu du loolu de wax dëgg yàlla dama lay wax rek waaw image yooyu sax moom. dafa war a fexe tëj jémmiñam parce que mu ngi keroog mi ngi naan xam naa loo xam ne bu ma ko waxoon si Mia maa leen ko gën a xam naan ndek xamu ci dara. à tout moment mun na ñëw wax ci lu ñaawa dam lay wax rek. parce que liñ ko amal moom amalu leen ko de. liñ ko amalu leen ko de. kon ku nekk amal na sa. non xoolal waa ji. ma wax la dara. yoroon na jikko ju nice nii. mais siiw gi daal bi mu ñëwee. dafa àndaaleeg yeneen dikko yoo xam ni koo wax mu ne comprendre loolu bi mu siiwee ba léegi ci la ci yokk yooyu quoi. ok xam nga am na ñoo xam ne siiw jigu leen ah. waaw dëgg yàlla. nee lu mu yore bu ko génnee ndaw si mun na. non yorul dara moom lañ yoral sax mu naan lan non dam lay wax rek moom na fexe pour ñëwee suturaal nañ ko de dam lay wax rek. suturaal nañ ko de. li ma gis suturaal nañ ko de moom. lay wax rek loolu bu ñu ko génnee moom moo dul baax xam nga lu mu la wax. en tout cas li may wax daal. wax dëgg mais loolu yow teg nga ci bët naa munoo. non xaw ma de dama lay wax rek loolu noonu bu doon man la man damay jënd glace mais toog na le di yuuxu di dugg ci live yi di génn di def ay vidéo yooyu nañ ko bàyyi sama doom yow ñu ngi la jox sa doom nga wàcc ko fi dem sa yoon sànni ko fële ba yaayam moo dem jëli ko mu joxaat la ko lem ay yéreem yëpp nga nekk ci lu la neex. xam nga naan lan. non sa waa jooju trompeur la de man dama ne woon bu ma yoree doom moom laa koy may du ma ko may de. la wax rek. kii boo ko mayee doom di nga tàpp sa loxo si loo xamul de. dam lay wax rek No Face trompeur la de. dam lay wax lu leer barki Seexu Tiijaan yi trompeur la.
parce que xamal lu tax moo wax la dara xoola ñi ma wax man ñi ma wax billaahi wallaahi ñooñ duñ fen am nañ lu xam ni boo koy wax sax moom day nànd non day nànd carrément ñi nga xam ni man dem naa ci ñoom uti ay information bi ñuy doog a commencé fu ñu jaar dem naa fa laaj parce que tamit mënoo continuer di wax rek barki démb dama ne man maa ngi continuer di wax rek damay dem wuti information mais xoolal non sa waay gëstu leen ko de dama leen ngeen gëstu ko bu baax yi muy wax nii wax dëgg yàlla day affiché kabooy dawal indoan barke rasulaay du loole ko xam ne nii sa waay yow yaa ngi ko takk rek xam nga seen affaire jolli te temps yi ngay ànd ak moom danga ni yow ak moom kese nangu woo sax mu way moom kese waxaat rek yooyu rek xoola tay boo ko doon poser question laaj ko lu tax bi ñuy siiw ñoom moom mënta way boppam kese mu bàyyi miyaa way kese moom kese way bu miyaa way mu ànd ak miyaa si way mi laaj ko lu tax am na lu tax ba pare nangul mu ànd ak keneen encore fixé ko si boppam rek moom vraiment joué na ci lu bëri mais bi mu duggee ba ci biir li femme bi xalaat ak moom li mu doon xalaat ak ñi leen doon dimbali li ñu nar ci ñoom ak li waa ji nar nekkul benn de. xam lu mu la ci Mia moo fi est-ce que amul mbetteel ci Mia parce que est-ce que jàpp woon ne tey bu ko bàyyee donc Mia du yegg fii mu yegg si. non man li ma jàpp man pour man dafa defa ne bu ko bàyyee du dem. loolu la rek te femme bi mi ngi dem. moom bu fekkente ni moo doon yor femme bi moo doon tax femme bi di dox. pour lan mu bàyyi femme bi moom doxul. mu femme bi di dox. kon kay femme bi ndeke de moo ko yor di ko doxal sax moom. moo yow dam man de boo ma bàyyi la damay fexe ba foo doxee ma dox. waaw mais yow dangaa dem ba sax yow say affaire yaa ngi ko bëgg a doxal ci bësu femme bi. waxal rek nit ki da ngay góoree xanaa loolu boo ko bàyyi woon ndànk femme bi. libéré ko yombalal ko lépp ñaanal ko yàlla dem toog. xëy na sax mun na dem ba ëllëg. xelam nekkaat ci yow. góor si njàmbaar dañ koy bëggee mais du leneen. jigéen bi nee na la doy ñaari nit buñ bokkee di lekk si ndab. kenn ki jékki-jékki këpp ndab li boo suurul tamit sa xel war na dal. lu dëgg bàyyi nga ko bàyyi na la mais yow tam mais nekkal ci leneen. mais chaque jour nga bëgg ñu indil ay problème mu Mia aussi tamit bu yàggee dañ ciy sonn. waxa am na wala amul. lu dëgg ay maa ko doon wax dégg naa muy sol lii maa ko doon dégg de yooyu yëpp du dëgg de du dëgg. du dëgg de non du dëgg de li ma lay wax dafa leer de man du ma wax fenn. billaahi wal kitaabi barki Seexu Tiijaan ak barki Baay Ñas mi ma yaakaar. ak tarixa Tiijaan yàlla bu ma si am dara. li ma gis nii waa ji moom wax dëgg yàlla jarul may jabar. dam lay wax rek man dëgg laa wax de. non fii laa toogoon waxal ko lu bari. boobu ba léegi di ko jàppale. xam nga man dama foogoon li may yëg lay yëg mais nekkate li may yëg waa ji yëgu ko. lu dëgg ci leneen la nekk. lu dëgg waaw mais ku paree rek ku jor sa famille. pare leen a yor non moom parewul loolu. d'accord parewul loolu dama lay wax rek bu amee leneen naka indi de man moom wax dëgg yàlla yi muy def nii. day rusloo góor quoi te tamit xam nga man dama yàgg a wax. yàgg a wax boobu nag moo tax ñi ma dajeel man xam nga tey ñi nga xam ne dañoo ñëw ci man nekk ñu fa sax di wax dañuy toog di ma wan ay preuve di teg di ma xool daf ma rusloo quoi. ok daf ma gàcceel torop dama lay wax de daf ma gàcceel de. waa ji nii def leen attention ci nit ñoo wax rek nit gëm ko quoi vraiment ndekete nit daal mun na la tromper quoi am na ñoo xam dañ lay tromper moom daf ma tromper moom ak lu munti demee sax man li ma wax daa bëri munoon na xool ci man sax xam ni man dëgg laay xeex. mu bañ ma gàcceel. mais dafa gàcceel quoi. non daf ma rul barki salaatul ñaata at may wax. ñaata at may wax. di ko défendre kay. barki salaatul faati li ma doon wax yëpp ndekete si moom la nekk. ñu bàyyi naan da ngaa bañ. non man dëgg laay xeex man dama bañ kuy tas sëy quoi. dama yaakaar ne femme bi dafa am succès. bëgg a tas sëy bi pour dem. nekk si lu ko neex. ndekete yooyu yëpp amu ci. yooyu amu ci de am lay wax rek amu ci li ci am nag naa la ko wax. lu dëgg. waaw mooy nii waa ji si boppam. wax dëgg yàlla am na lu mu denc ci xol bi. lu mu paree def femme bi loolu laa jàpp
parce que nit ki soo fekkante ne yow dañ ne ñëwal signé nga daw si nanguwoo signé. ba pare foo toll lu muy def nga nekk ci di ko yàq wax dëgg yàlla boo nee bëgg nga kooku ban bëgg la. daa am doy waar muy préparé lu nga. kan loolu nga jàpp. non préparé kay mooy fexe ba nit ñi bàyyi ko rek loolu la koy pareel nii. parce que muy man mii am na temps wax dëgg yàlla bu femme bi lu mu doon def du ma saf parce que si jëkkër ji laa ko am na ñeneen tamit ñu xam ni ni mu lëndamee ci man noonu la lëndamee ci ñoom am na wala am na mais kii na bàyyi lu muy def. d'accord na bàyyi lu muy def yow boo ñëwee ni sa doom joxuñu ko fii. lemal valise ak yëpp jox ko. waaw est-ce que moom biñ ko joxee ba yor na ko. waxal waaw. ba pare yow ñëwal signé nga daw xaale noonu ba tey nanga woo ñëw signé aussi. yooyu tamit ci lu baax la bokk. waaw nit mun nga bàyyi ba nit ki ba pare bokkaat sax si estafam. mais bu la femme bi wóolootul rek am na lu muy ragal ci yow. d'accord bu jeexalee dañuy dem ci coowal télé yi. fan yii passé déggoon nañ TFM ba nga wax ci sax donc viral trop ne dañoo am problème salaire tey nag dafa delluwaat ci Walfadjri te su ma juumul am nga fa émission boo fay def dégg nga lu Cheikh Niass génn wax ko mais 1 an yi nii ñoom amuñu publicité donc vraiment daal affaire yi doy na waar te mi ngi alerté ne bu continuer nii te changé wul dina am ñu bari ñoo xamante ne nii maanaam dina leen dàq boobu wala boog dina leen arrêté sotti Cheikh Niass fi ñu bari ne bu nekkoon papaam du wax loolu parce que papaam gaynde la ban jàkkat aussi nga am ci loolu newaat na aussi di remercier Youssou Ndour bu baax nee na Youssou Ndour vraiment jàmbaar la ak lu mu def yëpp ban jàkkat aussi nga am ci sotti Cheikh Niass bi nga xamante ne def na ko Jimbori. waaw mais xam nga sotti Cheikh Niass. bu ko defee nii. yee débat bu bëri débat bu gudd sax mën na cee ñàkk. débat bu gudd. waaw. xam nga Cheikh Niass dafa njëkk a ñëw ni day xotti ay kayitam. waaw est-ce que xotti na ko. déedéet. mu ñëwaat ni day jaay télé bi. est-ce que jaay na ko. déedéet. tey mu ñëwaat ni day dàq nit ñi. waaw ndax dafa am problème. dégguloo ma xam nga Cheikh moom ci boppam moo am problème télé bi amul problème bi. ah bon lu ma jàpp waaw. Cheikh dafa bëgg a doon lu neex li bañ a doon lu naqari li ci télé bi. télé bi créé wu ko da koo doon. léegi bi mu ñëwee lu mu ci fekk lan la waroon def. toog gérer ko. muñ ko. ñu bàyyi ne mu nekkoon papaam. dégguloo ma buñ xam nga tey dafa commencé di wane gayndeg papaam. parce que papaam daana fekk télé bi. mu jël ñu aay ñu xam ni bu leen daaxee ñu jël leen mu daax leen bàyyi fa ñuy doog a commencé. noonu la daan def xam na ni ñooñu bu leen daaxee duñ am kenn du leen jël. mais da daan dàq si kàngam yi xam ni télé yi dañ leen di jël. noonu la ko daan defee. waaw noonu la daan gérer. day buy wàññi. day fekk ponkal yi mu wàññi leen. bu ñu leen bàyyee dañ leen di jël. mais ñu yambar yi mel ne man nekk fa. moo xam ne ñi bu leen bàyyee kenn du leen jël. ñooñu lay téye. ñaata yoon nga gis ponkal yi lay bàyyi. du bàyyi ñu ndaw ñi. du dëgg mais mënuloo doon télé boobu télé bu toll nii Walfadjri. te doo doon problème yi. ku doon sa bàyyi lu neex doon problème yi. am na wala amul. mais tey damay jaay damay lii damay laa wax ju njëkk ja daal moo tax lii du kii ba pare tamit booy compter Walfadjri matuñu 20 personnes sax. non dama ne ñi feeñ ci télé bi boo leen compter matul loolu. matul 20 personnes. dafa mat. wala ñuy def émission yi. nee na dina leen wàññi te bu jëlee. waaw doo ma dëgg xam boo leen wàññee da ngay tëj télé bi dañoo bëriwul. xoola employé yi fa nekk laa la wax niñ toll dañoo bëri. Abdou. demal nga xool leen est-ce que employé yi nga xam ne am nañ fa signature est-ce que mat nañ 20. bëriwul. bëriwuñu ñu bëriwul nga bëgg leen a dàq. ñu bari jàpp nañ ne sorte bi baaxul nu mu génnee wax. non loolu moom la. waaw wax dëgg yàlla affaire am la. mais man bu doon man la man. amul ay publicité dara ñëw. waaw bu amul ay publicité day dem wuti ko. état bi joxu ko benn publicité. non loolu du forcé man waa yow xoolal ma wax la benn affaire. waaw
tey moom rek mënoon na créer ay entreprise ñu nekk sponsor affaire bi. est-ce que bëggul tamit état bi jàpp dugal ci loxoom. waaw dëgg non waa léegi këram moom. bu xëyee ndax état lay xaar. ni ngay yoree sa kër noonu ngay yoree entreprise. tey moom mënoon na créer ay affaires yoo xam ni ay entreprise yu boppam wala yoo xam ni. mooy nekk sponsor yi mën da nekk. bitig yi ñi ngi fi ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi. mun nga liggéey ci ñooñu ba nga xam ni yow état bu la joxee baax na bu la joxul baax na. en tout cas génn na yuuxu daal. waxal non xam nga génn yuuxu bi loolu baax na yuuxoom la moom. du dëgg. mais yuuxu boo gis dafa am noo yuuxoo. su fekkee yow yaa créé Walfadjri sa xaalis nga ko defee yaa ko tabax. ba mu toll noonu yaa war a yuuxu mais yow da ngaa ñëw rek. lépp baax nga bëgg di yuuxu ñi commencé ñoom nan lañ war a def. waxal. ñi commencé. nan lañ war a def. dugal na genn bi ci Youssou Ndour. nee na dafay remercier quoi. non Youssou Ndour moom bu ko neexee mu remercier ko parce que Youssou Ndour. génnul victimisé wu. ba tey kenn bi mu remercier Youssou Ndour mënoon naa roy ci Youssou Ndour rek. Youssou Ndour a ngi ne du dem ca télé. du fa moom ba tey non fiscal bi moo seer pour wax la ko moo leen jàpp ñoom ñëpp yaa ngi dégg. ba pare ay nit di doxaat ci mbedd mi di for xam nga télé nii lay demee. télé Abdou Khoudia. par temps la. tey xam nga tey mun naa ñëw ci Feeling Dakar di apporter Feeling Dakar lu bari. mais suba beneen booy mun na génn di def comme man li may def raw ma. mais ndax c'est forcé ma ñëw. Bamba sama rakk la mais télé bi du sama rakk. télé bi dafa soxla ku koy doxal. waaw léegi bu ñu amee keneen ku ko mën a doxal comme man. mais kooku dafa war a ñëw man ma toog. mais ñoom seen ñenn ñi ñu teg foofu nga xam ni. bëgg a jël Walfadjri def ko xabru te boo leen defoon nii tey dugal leen ci YouTube bi ah 1000 vues sax mënuñu ko am nga bàyyi leen ñuy continuer ban publicité mooy ñëw. non dama ni télé yi genn wàll télé yëpp problème boobu la ñu am. ku munul am léegi affaire yi moo jóge ci li mu nekkoon. affaire yi moo jóge ci li mu nekkoon ñëw ci ay vie du noonu. léegi ku nga xam ne nii yow mënut a am 1000 vie boo ko indee ci télé yow. léegi lan nga koy jëriñ lan la lay jëriñ munul am 1000 bi nga indi ko chaque jour muy mbappe yow sponsor yi dina daw nga àndal nga naan da ngay wut sponsor dafay xam nga ci nan lay demee nan lay doxee day dox ci dundin lay dox parce que tey am na ñu fi nekkoon di way temps boobu ñoom Waly Seck nekk ñu fi tey ñoom Waly ñoo fi nekk boo indiwul ñoom Waly bëgg a dem indi ji ñu nga xam ni nit ñi leen di seetaan ñeen ñaa nga ca armeel ya ñenn ñaa nga ca jumaa ja mais ban sponsor ngay am doo ko am doo am dara yow lan falaa nekk man duma tee wax dëgg de moom man nga jël ma liggéey nga jël ma nga dàq ma laa yamale man sama fu man sama yoon ci waa yow moo lan la dama fay kay di loo foog man Feeling Dakar gii ma nekk sax bu fi dëgg ki yoon boo ma ko joxee ma wax ko. tey laay doo ko nangu sa dëgg nag tey. tey laay doo ko nangu sa dëgg tey. lu bëgg xëy fa rek tax may wax lu dul lëgg. di ñoŋ. waaw defuma loolu man sama waay fu ma dëgg fekk dama koy wax de loo bëgg man wax dëgg yàlla dama lay wax de loo bëgg. d'accord walaay xëy de bu leen neexee bu ma ko xëyati man sama yoon nekku ci. yaa ma laaj ma wax sama dëgg lii waay mooy sama xalaat wax na bu bëggee affaire yi dox na dem jëli ñi nga xam ne nii dañ leen di seetaan mu teg leen rek. ay kàngam moo fa nekk. ban kàngam amul ci télé xam nga lan la. par génération la. am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee. ku ñu xam rek fu mu toll nii. yeneen waykat yi nga doon wax man mii tay man Thione Seck rek laay déglu. mais léeg-léeg bu ma ko tegee sama doom nii. léeg-léeg danaa papa tegal Waly Seck. kon génération la. non imagine su may déglu Thione Seck xam nga man damay déglu Thione Seck rek laay déglu. léeg-léeg sama doom danaan waaw papa yow doo teg Waly sax. rek ma ñam Waly. parce que Waly la xamul li may déglu. mais mënoo jàpp télé ba nag di ko ñam ñu xam ne nii mooy loolu boo bëggee mu dox dafa am ñooy teg mu dox mais waaw xam am na ñoo xam ne boo leen tegee sponsor day ñëw gisal télé yi xoola est-ce que xam nga bu ma leen doon digal
fan laa leen di wax ñu xool fa. si làmb ji gisoo làmb ji. dafa am mbëri yu xam ne moom la ñuy boole sponsor bi ñëw am mbëri yoo xam ne boo leen boole sponsor du ñëw am na wala amul. doo dégg ñu naan diw ak diw léegi télé làmb ji tëggatuñ ay combat de ay événement la ñuy tëgg. événement. ku amul mbooloo doo bëri. boo amul mbooloo doo bëri. télé tamit dañ ko war a def ku amul mbooloo doo wax. wala du noonu. ah dama lay wax rek dama tànn ñoo xam ne ñetti nit duñ leen xool ñuy mbap mel ni biram mbap la baj jëwul alaaxira nga defa ni yaa ci nekk naan ñëw leen jox ma sponsor ku lay jox sponsor kana la koy jox. dëgg la waaw d'accord Djibory. loolu daal boobu mbokk internet Feeling Dakar TV yi seetaan. non maa ngi lay gërëm bu baax. waaw di la ñaanal aussi. tey moom damaa xaw a feebar sam bopp bee metti mais yàlla nañu yàlla defal jàmm ak salaam. yàlla nañu yàlla defal sutura daa iman faju aajo daa iman. yàlla nañu yàlla jàppale. gis nga Abdou. foo mën a nekk tey jii xam nga tey Feeling Dakar bi Bamba yii saa mu gañ yii saa mu perte. li nga gañe woon da nga koy delloo si perte gi rek. mais bëgg di gañe rek. waaw yow tam mën ta nekk gañ lu nooy daal ngay wër lu nebb rek. waaw yow tam waaye nebb gi du mën a continuer nag. d'accord dëgg yàlla. waaw lépp loo gis mu neex. dana naqari lu naqari dana mos a neex. loo gis bopp bi romb la boo toogee tuuti am na genn. yàlla rek. d'accord waaw loolu la. ñaar ñooñu bu ñu penkaloo koo jóg. waa crise institutionnelle la ñu am réew mi bloqué su boobaa doon bloqué. waa léegi moom nag yéeneem lool la. yàlla bu ko yàlla may li mu bëgg. déedéet xoola àllin xoola muy man muy yow muy moom muy keneen ak keneen. am na looy waxtaan ak sa jëkkër est-ce que wax nga ñu ko. waa léegi am na lu nguur secret d'état dafa am. am na lu état di waxtaan boo fa teewee rek état nga. ba pare xoola ci yar ak dundinu sénégalais lu waay mënta waxal boppam ci penc mi du yow yaa ko koy waxal parce que am na gémmiñ du dëgg mais nag yow ci sa bopp sa yéene nga génnee sa yéene nga indi du dëgg mais sa yéene bu sottee xoola li muy wax nii ñi ko xam nga lu tax ma laaj la ñan ñoo ko teg di ko laaj loolu ñooñu bu xalaat bi ma am man bu doon ñooñu am nañ ko ma moom télé ba du ko fa waxee. bu ko fa waxee dañ koy censuré comme ni mu ne dañoo censuré. non man dama koy xamal nag parce que loolu da ko ñoom dañ koo jàppee ni buñ ko waxee bokk na ci luy bu yokk oraalu télé bi. waa léegi gis nga liñ ci wax mais nag loolu ngay fësal noonu bokk na ci yéene boo xam ne bu ko yàlla déggee yow moomu dootoo toog di enregistré inna laa alim. blocage institutionnel. non damay laajte rek parce que ndax nit bëgg na fu mu toll nii ñi ànd ak Sonko ak ñi ànd toog Sonko yépp ndax bëgg nañ Sonko ak Diomaye ñu xuloo. déedéet xam nga tey ku xam àddina dëgg même nga noonu leen doo bëgg ñu xuloo parce que bu ñu xuloo gis nga yow sa nooneel googu ngay reetaan dootoo am loo ree leneen ngay lijjanti ji mais dootoo ree gis nga réew nag boo ci nekkee da ngay xam li koy yóbbu ba pare da ngay xam lan mooy jàmmi réew ma dina ci am solo lool alim yow nga yor nàmm sa làmmañ rek plateau boo jot daan ni nooy Bassirou Diomaye Faye nee na sées bi yàllaa ma fi teg kenn tegu ma fi so pour moom dafa jàpp ni Sonko nee na moo ko teg ci sées bi Sonko mënut a teg kenn ci sées ba yàlla di programme ni Diomaye day toog ci réew mi boobu Sonko ak Diomaye sax yàlla moo ñogu leen mais nag ba yàlla di tànn nit ku gore tànn nit ñu gore ñi di leen préparé ni su ma mënta dem na sama waay jekk tànn na fa Sonko xoola occasion bi Sonko am Karim Wade am na ko waaw Karim toll na fii réew mi yépp ànd ak moom bu joxoñee kenn rek ñun ñu topp est-ce que paas na bal bi dafa dëgg bal bi fii Karim Wade tolloon Khalifa Sall tolloon na fa est-ce que paas na bu joxoñoon kenn rek ñun dañuy toppi kooku waaw dama ne déedéet waxuma naa bokk bi mais tolloon na foo xam ni
ku Khalifa Sall ne sànni leen kii kooku du doy laa la wax day gañe léegi ba fi Ousmane Sonko tolloon dëggul bal bi dafa paas Diomaye mu dugal bal bi. waaw nga xam ne foofu moom. gis nga dafa dribble dem ak bal bi ba gars yi topp ko mu paas sa waay dugal. bàyyi sa waay mu dugal mais am na joueur yoo xam ne léeg-léeg du ñu mën a dugal bal du ñu joxe ñu dugal ko Pape Ousmane xam na loolu am na joueur yu soxor yoo xam ne du ñu mën a dugal bal ba pare du ñu paas ñu dugal ko parce que ñun si Sénégal gépp léeg-léeg Mo Salah da ko daan def Sadio Mané mu metti ñu ñun ñëpp léegi dama lay wax ne la bi yàlla di préparer président Diomaye mu nekk président boobu mooñagul Ousmane Sonko mais bi yàlla di mooñ ñu goreñ mooñ na fa Sonko dama ni ma wax la dara ci bëgg-bëgg nit wax ko de ci bëgg-bëgg nit du dëgg si la yàlla di dogalee maanaam yàlla ci bëgg-bëggu nit. ci bëgg-bëgg nit ñi ci kinta laayal li nga sonne la yàlla di dogalee maanaam sabablu gi daal. booy sabablu mais Ousmane dafa sabablu si sababam yàlla dogal ci ak suñuy sabab ñun ñëpp yàlla dogal ci du dëgg gisoo yàlla sax dafa ne la nguur bul attaqué nguur mais am nga droit bu sànni carte jotee ngeen booloo sànnil keneen boycotté ko mais nga attaqué buur yàlla digalu ko kenn ku weddi demal ci alxuraan keroog bi muy yónni Moussa si Firawna saay-saay la de mais lan la ko wax boo demee parce que kilifa la léegi nag segam yonent yàlla Moussa la yàlla yónni ci Firawna wax ko wax boobu mais ñii ñi nga xam ne jullit lañ comme ñun lu tax ñu yéene leen musiba man Macky Sall bi muy campagne ak Ablaye Wade est-ce que xam nga Macky Sall bi mu gagné Ablaye Wade damaa jooy non parce que ay nit ñoo ne ma non Ablaye Wade dafa bëgg a dem teg fi doomam naa nga parce que man Wade rek laa bëgg man fu may toog nii ak ko dul Ablaye Wade dama ko bëgg ci sama xol parce que dama ko màggaalee dama judd fekk ko fi bëgg ko continuer nag mu nekk sama deret mais nit moo ma wax ne ma dafa bëgg a bàyyi teg fi doomam nangam bi Macky Sall gagné dama ne alhamdulilah xëy na paa bi dafa dem ba xelam àndatul ak moom nangam mais keroog ba ñu dugalee Macky Sall xoola bi ko ñoom Sonko gagné yaa ngi dégg dama kontaan. waaw parce que xam nga lu tax Macky Sall bi muy fallu est-ce que xam nga li mu naroon yëpp lu baax la mais est-ce que ay ànd yaaxaluñ ko mu déggal leen tamit ba pare bi mu demee est-ce que xam nga Macky Sall mooy seul président boo xam ne bi mu demee ba ci biir nguur yàlla yedd na ko ne ko li ma la jox defee ko nii ak nii joxaat ko nguur gi demoon na ba wadd dalaat ci loxo Macky Sall. comprendre message bi nga bëgg a wax. non message yu yàlla foog nga doon ku am ilm pour nga gis ko parce que tey bi mu demee ba pale mennum Alioune Sall ñëw seet si ko ñëpp daw ko loolu ban message nga war a jox. waxal bi mu génnee ma defa ne lu nekk lay wax mu ne man sax yëguma ko damay nelaw ba 6 heures est-ce que loolu la ñu waroon wax boobu déggul yàlla xanaa am loolu yàlla saa bu nit ñi di wax ak yow am na fu yàlla di wax ak yow. parce que Aliou nga dugg ci sa néeg rek wékk sa télé mu daanu ci say tànk est-ce que da nga koy dëgëral wékkaat ko wala da nga koy dëgëral wékkaat ko wala da nga koy wékk kese te sa njaboot nekk fa. waaw parce que yàlla appel na la ne la lii fi nga ko teg baaxul te bu daanoo ci say tànk bu ëllëgee ci sa dox doom lay daan moo tax réew mi daanu ci dox Macky Sall. non téyel leen ma la waxoon Macky Sall ñu téye la ko ndekete gars yi téyewuñ affaire bi wàcc ci kawam xoola bis bi Macky Sall jógee def conférence de presse réew saa boo demee ba président bi ci boppam di génn di def ay point de presse ay conférence de presse réew bi mi ngi rëg-rëg yi mais dama lay wax ne la nguur gu dul nguuru yàlla bu duggee sa loxo nguur googu day rëg-rëg yi nguur buy dugg sa loxo day rëg-rëg yi àllin buy génn sa loxo day rëg-rëg yi loolu yàlla moo ni day parce que buggutam melakaanam kenn du ko mel boo bañee nguur nag di rëg-rëg yi si say loxo xam nga nan ngay def delloo ko ñi la ko jox rek
xoola nii yow lañ ko jox ba nga téye ko Pape Ousmane xoola tegal leen ko fii ku wax nga ne ko ndax danga kaa soxla bu nee waaw nga ne ko ah boo leen ko soxlaa ñëw leen jël de. waaye mel ni Macky Sall naan ñaan leen ko ci njëkk. ci njëkk. kon moo tax ma ne la déggul message bi mais nguur boo bañee mu la jël la ak lépp luñ la dénk ci àdduna Alioune boo bañee mu la jël ñi la ko jox teg ko ci seen booru bët na leen jege. waaw xoola saa boo jëlee nguur teg ko ci booru bëtu nit ñi billaahi ñu teggi ci seen bët. président Cameroun bi ma ngay soox xaw ma 90 ans xaw ma nangam nee na ba tey day bokk. waaw léegi nag dama lay wax benn affaire xam nga tey nguur moom Alioune boo bëggee mu yàgg sa loxo teg ko ci bëtu ñi la ko jox xam nga ñoom bu ñu xamee ne yow mii kat da ngay liggéey donc du noonu xam nga buñ nee piip tem nga delloo leen ko dañ la koy bàyyi. waaw. mais jox leen ma ñu jox la ba pare nga fàtte ñi la jox. du dëgg xoola ma wax la benn affaire xam nga daal ba Alioune réew daal damaa defe ne bu ñu ko dëkkee dafa am réew tamit dafa laaj dundam mais sénégalais est-ce que xam nga chaque siècle dañuy changer dund. doo gis ñu ne 100 ans yi ñi fi nekkoon nekkatuñ fi mais 100 ans yi passé ñi fi nekkoon biñ fi nekkatul dafa am jikko yoo xam ni demaalewul dañ ko continuer dundaale ko ba tey te ravitaillement boobu mënatuñoo dundal parce que yàlla sax moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu dem Alioune ni sax ñu maam doon dundee mënuñoo continuer di ci dund Abdou Diouf am na ñoo xam ni bi Abdoulaye Wade ñëwee dañ ko koo forcé ne ko waaw li Abdou doon dunda baax li ñu bëgg a indi baaxul Macky Sall dem am na ñu koy forcé dund Abdoulaye Wade ñii tamit ñu ngi leen forcé dund Macky Sall loolu mën tamit loo gis dañ koy waxtaanee parce que président bi barki démb bi mu génnee ne moom kat ci contexte bii ak bii la bëgg a tegu pour ñu dundal ci réew mi waaw mais ñun tamit bu koy def dañuy ànd ak moom defle ko mais moom kese mënu ko def parce que benn tànk du sonkooju benn loxo du tàcc mënta nekk wax dëgg yàlla waaw waaw Alioune comme li ma waxoon li ma njëkkoon wax ci bële moom laay confirmé waat quoi ñoom bon fan la ñuy jëlee information ñan ñoo leen di jox information yi parce que moom li mu wax da ci am lu ko leeral da ci am lu ko leeral parce que Alioune aussi ku dem ba toog ñu yëkkati ay ñu dugal ci plateau nga ñëw toog ci plateau am ku lay laaj ngay wax di wax avec précision te li ngay wax yow waxoo ci di am looy xalaat amul parparloo amul dara li ngay wax ci confirme yaa ngi koy gën a confirmer loolu dafa nekk loo xamante ni Alioune lu garaaw la dafa nekk loo xamante ni ñun sénégalais yi war nañ ci mën a bàyyi xel parce que Alioune. waaw ñii fi nekk ñun ñoo xeex ba fal leen ñii fi nekk ñu bëri dañoo ñafe leen ñu am lu kenn musul am si Sénégal. waaw am fi loo xamante ni nit musu ko fi am si Sénégal. waaw ñun ñëpp ñu basé wu ni sama turandoo la Ousmane Sonko ñëpp dem ba ci biir ñu ne ko yow mën a toog a ne ñu naan peut-être Guy Marius Sagna lay jël peut-être El Malick lay jël peut-être Birame Souleye lay jël xam nga tur bu ne dem na fi. dem nañ sax bay wax ay Habib Sy ay Fatal. dem nañ bay wax ay nu mu tudd ay Déthié Fall. Déthié Fall ay Déthié Fall ñooñu ñëpp wax nañ leen ni am ñooñu la ñuy jël ba ñuy génnee turu Diomaye di ko teg Alioune personne ne s'y attendait Alioune est-ce que yow nga toog di xalaat ni un jour viendra le premier ministre monsieur Ousmane Sonko dina ni Diomaye laa leen di proposé. ñun kenn xalaatu loolu Diomaye ak ay El Malick ñooñu ñoo nekkoon ñu gën a jege ay Guy Marius Sagna tur yooyu ne Sénégalais yi ñun gën a wax ci mbedd bi ñoom la ñuy def mu génnee fële boo xamante ni amul kenn ku ko xaar ba pare nag gars yi indil ko benn slogan Sonkoy Diomaye mooy Sonko. comprendre nga ba léegi Sonko baa ngi fay nekk Diomaye dem ñu gis ni li am Sénégal ñu ànd ak ñoom gars yi bëri li ñu wax moo am avant midi gis nañ ni mu leeree quoi avant midi. ñëpp xam nañ ni tendance yi li mu wane ñii dañuy gagné élection yi ba ñu commencé joxe résultats yi nga xamante ni mooy pays frontaliers yi Europe yi ay da ngay gis ñu naan fii 200 ñi ñu naan ay 16 ñi ñu naan fii 300 fii ñu naan ay 30 mu wër la ne Alioune jël bi day leer nañ balaa 21 heures fekk na leer na nañ si Sénégal yëpp xam nañ ni le futur président du Sénégal day nekk jeune qui s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ndogu ba pare Alioune Sénégal yëpp àndandoo ñii ñu waxu di wër keroog tëggeet laa ndogoo
ba mbir yi di am tënkee ma fekk ndax man tënkee laay voté ba ma jëlee ba ma wàccee poste Thiaroye yi war a dem buntu Pikine pour dem Guédiawaye reer yi dama ñëw ba buntu Pikine boo wàccee pont bi si terre bi foofu. Aliou mënatuma dem ndax nit ñi jógee côté police su Pikine. di dugg biir côté Thiaroye yi jumaa ja nit ñu toll dañoo baaree tali bi. pël Fuuta bi ma yegg ma ne ko xam nga looy def mun ma ne ko corner nañ jubilé nañu corner di jubilé rek saa yu ma ne mun ma looy waxee garaaw ma ne ko corner ñu jubilé tant que yaa ngi corner ñuy jubilé jàmm la ñu am mu commencé Diomaye Sonko ñu yuuxu ba traversé leen ñu traversé romb leen waaw parce que il fallait ñu romb leen te noonu lañu mënoon def romb leen def nañ ko ba yàlla def ñu romb leen ci jàmm après ñu continuer franchement Sénégal neexoon lool waaw tu voyais à Dakar les gens étaient en train de sauter parce que Sénégalais yi amoon nañ benn envie ak amour boo xamante ne ñun gëm nañ ni Sénégal Aliou nag dafay changé waaw ndaxte am nañ des jeunes yu fi ñëw te xam nañ ni am na lu ñu bëgg am na lu ñu bëgg Sénégal ñu fal leen mais tey jii Aliou fi ñu toll nii xam nga dafa am ñoo xamante ni ñoom bu ñu xëyee soo ngoon lan la ñuy ñaan Sonko Diomaye am problème rek je te jure moom ñoom parce que loolu mooy doxal seen mbir loolu mooy doxal seen mbir ñoom loolu la ñuy bëgguñu leen gis ñu jubóo parce que bu ñu jubóowul bu ñu jubee maanaam bu ñu nekkee ñoom ñaar def nii divisé dañuy am li ñu bëgg te nag ñoom ñaar ñoo leen jiite Aliou pour ñu mën a am jàmm il faut Diomaye ak Sonko mel ni cere ak soow bokk ndey bokk baay même bu ñuy nuyoo di tàppante ñoom ñaar di wax di ree am nañu seen xol di bon ci loolu mais c'est vrai parce que loolu la ñu bëgg ñoom bu doon seen sago loolu mooy am ndaxte c'est des gens yoo xamante ne ay bañkat lañ bëgguñu loolu ki la bañ dañ ko mën a neex ki la bañ loo def rek looy def rek xoolal da koy gën a naqari léegi nag problème bi mooy ñii nga xamante ni tey ñoom ñoo ñu jiite ñoom ñoo war a xam ban population la ñu jiite ndax xam nañ population bi. waaw boo bëggee rek nekk si benn population boo xamante ne Aliou dañuy xool sa faux pas bu ñu waxee rek bu ñu waxee bu leen may sa faux pas bu ñuy wax. bu leen may yoon bu leen may affaire bi. bu leen ko may. Quand tu dois sortir pour parler, sors et parle quelque chose d'intérêt pour le pays. Mais bul wax ci ay détails yoo xamante ni maanaam li Pape Diouf daan wax ci woyam bi ku min sa xuloo yëpp la. ku min sa wax aussi da lay yëpp. waaw te maanaam kilifa da ngay yore ci ko birima. ma ca benn baat bu waxee ren balaa waxati déwén mooy ngay wax heure boo waxee rek yoo xamante ne yow wax nga mais 2 mois yi nga génn wax 3 mois yi nga génn wax 4 mois yi nga génn wax. loolu d'accord nañ ba nga nekkee opposant mais actuellement ni yaa ngi ci jàll bi ñu jox la affaire yi wóolu la yàqamti la ba pare am envie ànd ak yow. kon nag liggéeyal ñu gis résultat yi. moo gën wax ji. parce que da ngaa wax ba falu pour continuer di falu di wax rek loolu moo tax aussi nit ñi après di wax sa ginnaaw Aliou lii am yëpp si ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite la parce que ñoom ñoo war a xam ne ñoom léegi tollootuñu ak mojo yii. ñoom léegi nekkatuñu ñooñu ñoom ay original lañ. ñu ngi ci kaw Aliou boo nekkee ci kaw nag ki ci suuf toujours day bëgg sa daal wante mu farak wala nga waddal xaalis mu farak wala mu xool sa tubéy bi la noonu tubéy bi baaxul tubéy bi ni ko solee baaxul wala yére bi ni ko solee baaxul xoolal keroog ba son excellence demee Grand Théâtre ñëpp ay sat naan playboy affaire playboy la def mais sañse fii lañ ko fekk sañse fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi léegi nag ñoom boo demee ba xam ni yow soo waxee wala nga def Sénégalais yi dañuy topp sa ginnaaw bu leen may li ñu wax yow liggéeyal résultat yaa ngi nii Sénégalais yi dañuy xam ni yow yaa ngi liggéey et les gens vont voir les résultats bu ñu gisee résultats yi rek soxlootul ñuy topp ñi di wax jaratul di topp gars yi bojo yi di wax ñii nga xamante ne ñun ñoo fi nekk muy ministre bi nga xamante ne moo doon wax fan yii ku saaga jiw saaga leen yooyu ñoom ñëpp dañoo war a xam la yore serrer les rangs jéem a liggéey bàyyi gars yi ñuy wax parce que opposant lañ c'est des opposants ñu lay opposé ñu képp ku lay opposé nag foo jaar Aliou loo def day wax da ngay def mu wax nga ñàkk def mu wax boo waxee lu rafet moom mu jéem a xool tâche ba mu jéem ko génne réel tâche bi ba mu rëy comme yow xam nga loolu nag yow liggéeyal mais ñun ñooy la population on est là pour superviser on est là pour analyser am nañu xel Aliou ñun population Sénégal am nañu xel waaw ñu ñooy arbitrer ëllëg ñooy dem di voter kon nag pourquoi nga leen di topp seen ay affaire yooyu di wax ak ñoom di leen topp jarul di topp tey rek maa ngi gis benn vidéo sama xarit ndeysaan Azura mi ngi toog di def ay vidéo di wax mais dama gis sa commentaire yi dama lay parce que benn waaye nee na ko man du ma la toppati ndax comme yow ay kayitu dof la am
yow waxu dox ngay wax. gis nga Sénégal. waaw gis nga Sénégal ni mu mel. gis nga Sénégal ni mu mel parce que da ngay commencé lenn ñu jëlal la tam affaire tegal la ci beneen étiquette waxal la nii parce que commentaire boobu dama ko lire damaa ree kon nag Sénégal moo mel noonu ki ne ci kaw la ñuy corné la ñuy xool Ousmane Sonko ak Diomaye yàlla moo leen fi teg Aliou ku nangu li yàlla dogal sa xol day sedd te da ngay am jàmm ñii yàllaa leen fi teg te ku bëgg am jàmm jàmmal leen jàmmalal Diomaye jàmmalal Sonko di leen ñaanal jàmm parce que yow yaa ngi ci biir gaal gi mais yow nan ngay toogee biir Sénégal di yeewoo biir Sénégal heure boo yeewoo di ñaanal di seen biir bañ a dox loolu c'est de la méchanceté c'est de la méchanceté soxor la donc sénégalais yi dañu wàññi affaire yi politique bi élection à Aline 2029 lay am nekk ñu ci élection municipalité amul dara amul fi mu nekk nii réew mi dañoo toll ci liggéey démb dama d'accord ci benn wax bu rafet Ousmane Sonko wax nee na ku nekk na liggéey Aline nañu liggéey boo xëyee ñëwal fii man su ma xëyee ma dem sama yeneen business keneen ku xëy dem si yeneen business Aline boo amee ay business yooyu def est-ce que di nga am jot di toog ci taatu ndaa yi di wax di dugg si ay commérage voilà jéem ko kon nag sénégalais bi may seetaan laay waxal nañ dem liggéey parce que il est temps de travailler mais topp ci politiciens yi di wax politiciens yi ñoom seen monde la ñu ne waaw li Tiken Jah ko li waxoon ils nous utilisent comme des chameaux ah ils allument le feu ils l'activent et après ils viennent jouer les pompiers on a tout compris dañuy wax loolu rek pour di xëcc nit ñi fii di xëcc nit ñi fii Aline ku lay opposé wu boo doon dox day taxaw sa kanam ngay dem mu lay tegal ay xonnati banaana pour nga tarxiis daanu parce que da lay opposé mais dañu fexe ñun population sénégalaise ñu am xel heure vote bu jotee ñi fi nekk bu dee dañu neex ñu voté laat leen ñu continuer bu dee neex nañu on est libre ñu ñëw suñu carte ñu def li ñu neex te wàññi coow li c'est important parce que lu am solo ba te message bi jàll la donc damay dem rapidement ci Google News dañu ci benn 1 minute quelques secondes parce que ñëw bi 4 minutes la te temps bi ñu des nii bare na mais nañ dem déglu Google News démb li mu wax ci boycott bi ñu def téléphone nee na nguur c'est pas du sérieux ngay boycotté téléphone nga war a bàyyi télé yëpp say nit di fa ñëw di défendre sa projet di défendre sa liggéey di def communication yi jàll ak lu ñu dem déglu ñëwaat. pourquoi la wax moom mooy tey jii nii on a eu benn premier ministre si benn cadre privé de son parti ci benn salle boo xam ne moom ak ñooñu partenaires ñoo fi nekk mu def benn déclaration par rapport à la presse une certaine presse comme les gens ont l'habitude de le dire ci benn cadre restreint boo xam ne ça interpelle son parti l'État ni ko gars yi waxee lépp ba ñëwee mu yónnee lu mel ni toog ci genre émission yi pour défendre c'est extrêmement grave c'est pas sérieux état la parti la le commentaire d'un premier ministre ne doit pas impacter ministre boo xam ne dafa nekk ci liggéey am ay nit ñu ko yu war a dem communiquer pour jaay Sénégalais parce que y a des plateformes où tu peux parler au Sénégalais ñu mën a wax Sénégalais bu ñëwee réew mi moo la tax a ñëw te du sa bopp te du sa parti dañu daan déglu di naan le parti avant la patrie. patrie avant le parti. voilà non ñaareel dégg ñu ne naan le parti avant la patrie wala ñu ne la patrie avant le parti bu mu ci mënti nekk damay lay jox rek benn métaphore bu ndaw pour constat parce que Sénégalais yi ñoom ñu seetaan c'est pas sérieux c'est pas sérieux un État ne peut pas boycotter des plateformes yoo xam ne dañ ko war a dem pour communiquer c'est pas sérieux c'est pas sérieux foofu laa ci nekk dem ba nga xam ne ñii itam foofu lañ ciy yem ndax loolu moo di factuel. ayora ba doon monsieur Koungheul. looy jàngatee waxam ji dafa mel ni boycott bi xaw na koo métti de wala. waaw mais xam nga tey Bouba Ndour dafa génn wax li ci xolam quoi defe naa tey
ñooñu li leen naqari bañ ne dootuñu dem TFM est-ce que Bouba jàngatoon na ko xam nga directeur programme wala télé buñ la koy jox est-ce que Aline xam nga lan moo tax ñu la koy jox pour télé bi nga bañ a ray télé bi lu bëgg a ray télé bi yow yaay dem jëngu ray loolu mais dama ne bi Badara Gadiaga di wax ci koor gi est-ce que xam nga boobu man def nañ émission ma ne la ñii commencé nañ di ray télé bi te yëguñ ko bu ndoon nit la dagg nañ ci loxo bi dara xam nga ndax lan bi Badara attaque xam nga tay Badara Gadiaga boo ko bàyyee muy wax chroniqueur la mais ban chroniqueur la voilà nga nekk chroniqueur maçon chroniqueur tailleur chroniqueur menuisier chroniqueur naka mécanicien chroniqueur vulgarisateur chroniqueur nangam est-ce que yàlla am na ku may lool lépp waaw léegi nag moom mën naa nekk foofu lu ñëw mu ne moo ko gën a xam Bouba seetluwul woon lool gisoo boo nee musique mu way fa Ndaka Njaay boo nee lii mu way fa lii boo nee lii mu way fa loolu est-ce que moom gisul woon loolu voilà mos naa nekk ci benn télé ñu indi fa kenn man maa ne directeur bi kii bu continuer boo ko bàyyee ci lii muy def dana yàq nangam ba directeur ba faalewu ma de foofu la mu jóg moom indil ko coow lu toll ni mbabba kumba mu doog ma ne mais noo xamee woon loolu noo ubbee télé te xamoo lu koy yàq télé boo gis dafa am continuité boo xam ni bu fekkante ni waa ji dafa ñëw tey jii xoolu leen ma xool rek ñëw yanu ma pour ma ñëw fii Sen Teranga di wax da ngeen a xool ba am xam ni am na lu may def lu méngoog li ngeen bëgg ngeen indi ma waxal mais léegi dama ni bi Badara Gadiaga waxee loolu ci koor gi wax naa ko ci émission balaa ñuy agsi fii dama ne bu ma doon Bouba Ndour damay arrêté émission bi ba pare régler Badara Gadiaga bu ñu dellu see ma ne askan bi maa ngi baalu ñu continuer loolu moo xoola bi loxo télé bi daggoon da ngay delloowaat loxo bi léegi fi nga toog noonu waa ji di attaqué télé bi ban télé la télé kan la xam nga ko boo ubbee télé nii boo ubbee télé ba télé bi ubbi Bouba Ndour léegi ndax xam nga télé bi télé kan la non kan ak kan la télé bi concerné ñàkk koo xam yow moo tax il faut yow nga ut ligne bu xam ne fa nga koy teg doo ko wàcc waa léegi bi nga indee Badara est-ce que méngoo naag li télé bi doon def xoolal Aline Badara Gadiaga kañ la ñëw TFM yàggul de léegi bi mu ko indee ndax télé bi am na continuité kon da nga doon mbëkk di dem rek mais yow xamoon télé di doxee benn bis ba ma ko déglu léegi dama lay wax benn affaire tey Bouba Ndour boo ko tegoon ne ko Bouba Ndour laal la xam nga ko waaw producteur la producteur léegi est-ce que boo ko tegoon laaj ko ñi mu doon produire fan lañ mujj est-ce que dina la ko wax xamu ko de léegi dama ne boo demoon tey laaj ko Abdou Raas ak Fatou Laobé ñooñu noonu si luñ nekk non la mu gàddu woon ndax mi ngi dox wala doxut non man de kon xam nga déggoon teew ma ak Abdou Raas ma ne léegi moom li mu doon def nee ko c'est pas sérieux waxal non dama ni tey xam nga dafa ni Sonko boycotté bi ñu leen bëgg a boycotté c'est pas sérieux c'est pas sérieux li nga doon def c'est pas sérieux léegi tey xoola tey bi dañoo xëy ne ko yaa yore lekk Abdou Raas yaa yore lekk Fatou Laobé ñi nga bootoon yépp yow yaay fexe ba ñoom seen talent bi ñu yor nga développé ko ci ñoom ba ñu mën cee dund 100 ans ñoom dund ñu ci sax 3 ans parce que waa jooju toogoon fii ne la fëgg jaay lay jaay nee ko li mu doon def c'est pas sérieux Bouba Ndour moom fa laa bëgg ñu taxaw fa parce que ku ne xam na ni état bi mu ñëwee ba tey bu nguur gu bees bi lépp luy convention dañu ko daal di dagg muy convention yi nga xam ne lu normal la parce que toute institution muy ministère muy direction li nga xam ne moom moo nekk axe de réalisation yu muy def li nga xam ne moo nekk activité bi yu muy def souvent
bu ñu jëlee benn Zeyna mi nga xam ne tey yor na site ak yi ni mel di ko fay par benn day metti léegi mu am benn formule boo xamante ni def nañ ko mooy dañuy jël Zeyna di ko fay année bi convention 5 millions pour que année bi lépp lu ministère bi def da nga koy couvrir sans exception lépp lu direction bi def da nga koy couvrir léegi lépp loo xamante ne institution bi def na da nga koy couvrir sans exception te bu fekkee da nga couvrir lundi mardi couverture am da ngay couvrir donc je pense que loolu moo nekk lu gën a yomb léegi problème bi moom mooy kii nee na aide à la presse soxla nañ ko dañoo sonn léegi loolu mooy man man musuma am aide à la presse xaw ma sax nuñ koy amee mais am na ñu bari aide à la presse bi mu nga leen doon dimbale ñuy fonctionner parce que nañ waxante dëgg presse bi nekkul génératrice de revenu amul xaalis parce que tey bu fekkee ci YouTube nga def YouTube monétisation sa YouTube di monétiser sa YouTube lu mu dox Ngoola Diva nuyu naa la maa ngi lay nuyu sa AdSense lu mu dox mënu laa fayal sa 50 ou 20 salaire yi nga yor parce que léegi Google fayatul énorme ni mu doon fay YouTube bu njëkk ba ñi amoon YouTube ay 2007 2012 xam nañ li may wax liñ daan doon encaissé par xaalis kenn xamul nu mu toll mais léegi dafa devenir plus saturé au Sénégal YouTube fayatul dañ ko wàññi. donc foofu la Cheikh Niass di waxee ci par rapport ak aide à la presse yi ak convention yi nga xam ne moom dagg nañ ko. ci fii nii nga mën a jaaree tey instant nii muy sama live wala live Pam Ndongo wala live Visa wala live La Guerrière wala live keneen ak keneen ay ñoom sànqaa ñëpp seen live yi ku ci nekk boo taalee Sénégal ni Mame Miranda fu ngeen mën a jàllale seen information da ngeen fay dem di ko fa jàllale parce que télé yi mayetuñ leen à ce que tey instant nii ngeen di woote sax di wax seen xalaat mais heureusement ba am nañ panel yi nga xam ne tey mën nañ ci wax suñu xalaat ba suñu xalaat dina yegg fi nga xam ne ñun fa lañ bëgg mu yegg loolu rek sant yàlla la te bu ñu xeeb 2 minutes yeeg 3 minutes yi ñuy may di yegg ko ci kaw live wallahi bu ma leen ne ñi nga xam ne ñooy autorité yi ñu ngi suivre live yi ñu ngi toog di déglu yéen li ngeen di wax importance bi muy am ak yéen li ngeen bëgg ñoom ñu ngi koy jël di ko jëfee boo leen ko waxee rek gëm leen ko gars yi ñu ngi suivre di xool di déglu parce que fii lañ mën a jaaree pour déglu Sénégal mënuñoo dem ci sénégalais bu ci nekk laaj la li nga bëgg wala tey toog tey wax ak sénégalais yi nii ci benn rencontre wala dara déedéet. ci ay live yi ngeen di xeeb nii fi ngeen di jaaree di wax ñoom fa la ñu toog di déglu di xam bëgg-bëgg sénégalais yi député yeeg DG yeeg ñu ngi ci biir live yi fii toog di déglu parce que xam nañ ni fii liñ fi mën a jëlee pour sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal fuñ toll ci liggéey bi contentement biñ ci am ak satisfaction wala amul lenn lu leen satisfaire ba ñoom ñu mën a redoubler d'effort fii lañ koy déggee parce que amul benn télé bu leen koy defal amul benn rajo bu leen koy defal. parce que li tax télé rajo yi mënuñ leen ko defar parce que ñoom ci seen yëfu bopp la ñu nekk ñoom ñi ngi xool tey nan lañ leen di fayee à ce que tey ñuy yàq sa gouvernement à ce que tey ñuy nëbb li nga xam ne moom la sénégalais yi bëgg li nga xam ne waa Touba moom la ñu soxla ci live yi lañ koy gisee li waa Foundiougne mi soxla ci live yi lañ koy gisee liggéey bi ñuy liggéey ñoom ñun ñoo koy jottali ba ñoom di ci jot wala waa Fuuta fi ñu war a toll tey fu xam ne liggéey gouvernement fi la toll ak ñoom tamit lan lañ soxla loo xam ne tey mën nañ koo jàll à ce que ñun ñu koy wax di ko wax ba autorité yi jot ci à chaque fois fii lay jaaree kon buñ xeeb ñaari minutes ak ñetti minutes yi ñuy toog tapotage bi ñuy def partage bi ñuy def ak commentaire yi ndaw yi ñuy def pour ngeen di may inspiration à ce que ñuy wax li nga xam ne moom ngeen di wax ci suuf commentaire sax man duma ko xeeb parce que kii commenté am na lu ko jaral ba mu tax mu jël taxam commentaire boobu nag mën naa doon loo xam ne moom mooy joyanti Sénégal xeebuñu xam-xamu kenn xeebuñu xalaatu kenn xeebuñu dara loo xam ne day jàll fii parce que gouvernement bi nii tey bu ñu yegsee fi ñu yegsi fii ñun ñoo leen fi yegsiloo panel yii ñuy xeeb nii moo leen fi yegsiloo kuñ naan ay noo demal nga liggéey topp panel yi di wax saaka c'est-à-dire comme l'impression que ñoom dañ laa dàq liggéey man maa leen dàq liggéey dàq leen a teel a yeewu gën leen a bëgg Sénégal gën leen a xam fi may teg sama tànk te gën leen a xam Ousmane Sonko fi mu bëgg a yóbbu Sénégal fan la kon nekk leen ay nit dégg ngeen di wax ak ay Balla Pouye waxu leen ak ay Balla Pouye de ñun duñ ay Balla Pouye déedéet duñ ay Balla Pouye ñun ay nit ñu instruit lañ dañoo jaar fi ñu war a jaar jàng fa ñu war a jàngee kon bu ngeen amee seen waxi dof ak seen yëfu waye yi ngeen nekk leen ci ngeen bàyyi ñun ñu nekk ci ñu nekk dégg ngeen kon guys maa ngi kontaanee yéen bu baax a baax leen wax ne yàlla defal jàmm defal leen tawfeex tey siir najax ak salaam
wax ne di ñaan ngeen ñaanal ma bu baax ma tane ma gën a wér sax laay wax ndax maa ngi tane mais wérum ngeen ñaanal ma